Affaire Ousmane Sonko et Adji Sarr. La bataille de l'opinion prend une tournure illégale avec la publication des procès-verbaux de l'enquête préliminaire de la gendarmerie. Une forfaiture selon l'ancien commandant de la section de recherche de la gendarmerie de Colobane. Il y a des responsables et il faut les identifier. Il n'y a pas de chasse à l'homme derrière l'arrestation de Pro-Sonko. L'ancien commissaire Cheikh Sadibou Keïta précise qu'il y a des menaces et propos graves et la police ne fait que son travail. À suivre dans ce journal, bien sûr, la page des sports, mais également la revue de presse de M. Fabrice Nguema. Sachez que c'est toujours un plaisir d'être parmi vous, chers téléspectateurs, auditeurs et chers internautes. Toute la rédaction, ou moi-même toute l'équipe de ce bloc matinal est ici présent. Bonjour Mombay Jay. Bonjour Yacine. Comment allez-vous ce vendredi? Ça va Moubarak? Vous êtes très bien habillé. Bonjour Alima. Un mode de jaune noir. J'adore ce que vous portez. Merci beaucoup. Alors, cinquième et dernière incursion de la semaine, votre matinale sur la Sen TV. Bon réveil matinal et bienvenue. Bonjour Birahim Touré. Bonjour. Vous aussi, vous êtes vendredi manché. Bah oui. Pour reprendre Fabrice Nguema. À défaut d'être dimanché, on est vendredi manché. En tout cas, bonjour à toutes et à tous. C'est heureux de vous retrouver comme tous les matins. Merci de nous rester fidèles. Bonjour Cyré. Bonjour Yacine, comment allez-vous? Ça va bien. Et la matinée. Ça va. Aujourd'hui, je voudrais vous dire Nangadef pour vous saluer en Wolof. Aujourd'hui, on parle Wolof. Vous savez, l'histoire, les historiens enseignent et renseignent que ils sont venus de l'Égypte, de la Haute et de la Basse Égypte, mais aussi de la Nubie, qui fait que dans leur processus migratoire, ils ont descendu un peu vers la vallée du fleuve Sénégal. Ensuite, le premier qui a eu à fonder ce qu'on appelait un village Wolof, dit-on qu'il s'appelait Jolof Mbeng, qui a eu à fonder le premier village Wolof. À l'époque de l'empire du Ghana, donc disons que leur empire, qui s'appelait le Tekrou, était un empire vassal de ce qu'on appelle l'empire du Ghana. Maintenant, quand ils ont voulu être islamisés par les Soninké et les Peuls, aussi bien les Mandingues, les Bambara, que les Wolofs ont refusé de s'islamiser ou d'être islamisés, et ils ont migré de la vallée du fleuve Sénégal vers l'intérieur des terres pour fonder ce qu'on appelle le royaume du Jolof. Et le royaume du Jolof a longtemps dominé ce qu'on appelle le royaume du Kayor, le royaume du Wallo, le royaume du Bawol, du Sine, du Saloum, et même du Bambou et même du Niani. L'expression Niani Bagna en réalité est venue de cette situation-là où au niveau de Niani, ils étaient sous tutelle de l'empire du Jolof, ils devaient donc payer des impôts, et du jour au lendemain, pour demander leur indépendance, ils ont dit qu'ils ne payeront pas l'impôt, et les gardiens de la mémoire vont déclamer une chanson pour dire que Niani Bagna. Donc en tout cas, la langue Wolof est la langue la mieux partagée au Sénégal et la mieux parlée. Et c'est essentiellement la langue aussi des grandes villes sénégalaises. Si aujourd'hui le Sénégal est devenu un État-nation, c'est-à-dire que nous n'avons pas des crises ethnicistes, etc., nous le devons aussi aux grandes parties au Wolof, qui non seulement nous ont accueillis à travers ce qu'on appelle la Teranga, qui est éminemment Wolof, mais aussi avec des valeurs qu'on appelle le Djom, le Ngor et le Fula. Et d'ailleurs, dans les Lébou, la langue Lébou est une variante du Wolof, et j'avais même envie de vous dire que Nangadef, yow bi ma la déggee dafa mel ni yow mama mbokk na ndax mama ma nga dëkk Tëngéej maam Astou Faye ma nga dëkk Tëngéej loolu tamit Lébu yi ñoo koy waxee. En tout cas, merci à toutes les Wolof. On salue toutes les juróom-ñaari penc yi ci Ndakaaru, mais boole ci Wakam, Ngor ak Yoff.
Hein? On est fiers de l'être. Tout à fait. Merci beaucoup. C'était la Minute Histoire de Sirichi. Ils nous en procurent tous les matins. En tout cas, c'est toujours un plaisir. Bonjour Fabrice Nguema. Bonjour Yacine. Vous savez, c'est un plaisir pour moi d'être là et d'écouter Siré parce qu'en fait, c'est ça les fondements, les fondamentaux de la société africaine, sénégalaise. Vous voyez, on est parti du Wolof et on s'est retrouvé au niveau de l'Ebou. Alors, c'est un bonjour à tonton Daoudagnan, hein? Bien entendu, un clin d'œil. Et je rappelle souvent, les historiens vous identifient le premier village Lébou à Dakar. Le premier village Lébou au niveau du département de Dakar, c'est là où vous avez actuellement le stade de l'amitié. Ça, c'est un indicateur. Bon, c'est que, bon, souvent les gens me demandent, mais comment tu fais pour comprendre? Mais non, mais c'est la culture. La culture est universelle. Voilà, donc merci de nous recevoir. On est vendredi, c'est quand même un jour particulier, un jour de prière, et un jour, on nous annonce que bientôt, les premières doses de vaccin, hein? Voilà, donc c'est une bonne chose, c'est une bonne nouvelle. Et ça tombe vraiment à pic un vendredi. Et c'est le jour où mon marabout Thierno Birahim va me convier à la prière. Et je serai heureux d'être derrière lui. En attendant, on va voir un peu quelle est la température ou bien quelle est la dimension dans laquelle Yacine Sel nous conduit aujourd'hui. Allez, bien sûr, nous allons y aller avec Abadjata pour le Traffic News. Voici Traffic News. Bonjour Abadjata, vendredi Moubarak, où est-ce que vous êtes ce matin? Bonjour à vous aussi, Yacine Seck, et à tout le monde autour du plateau. Sur la route nationale, en route vers Dakar, nous sommes passés tout à l'heure autour du rond-point de Takbaou. Là-bas, quelques ralentissements entre Boukamba au niveau de l'échangeur. Faut aussi, ça ralentit. Si on peut dépasser, on peut progresser tranquille au l'échangeur Boukermassar, toujours sur la nationale. À partir de là, on peut garder le PSB, Tikermassar, faut pas de souci à ce niveau. Des ralentissements, par contre, sont à noter sur le reste du trajet vers Postiaroy, de l'auteur de l'entrée de la zone industrielle des ICS du côté de Fasbaou. Si on peut dépasser rond-point, c'est pas très compliqué. Le reste, beaucoup de lenteur, échangeur pour Postiaroy. À partir de là aussi, vous pouvez faire garder le PSB, les Jafé pour des véhicules en provenance de rue, de Yambol sur la route, et il y a aussi des ralentissements sont à noter sur l'axe échangeur pour Boucharoy, gare vers PSB, vers Postiaroy, sur Koeso, le reste du trajet, nickel, vous pouvez progresser tranquille sur la route nationale jusqu'à hauteur du rond-point de Sud, c'est dégagé en ce moment, Yacine. C'était Traffic News. Merci beaucoup Abadjata, on se retrouve dans 15 minutes et cette fois-ci rebonjour à Fabrice Nguema. Bonjour Yacine Seck et merci bien entendu de nous recevoir. C'est bien entendu également la lecture des parutions et je me permets quand même de vous saluer, je ne l'ai pas fait tantôt, c'est quand même les règles de bienséance, je crois. Alors Birahim qui incarne un peu le modèle, je veux dire, Yoruba, hein, avec un style assez particulier. Et quand je vois Mambaye, j'ai envie de penser à Nehru. Mais qui dit Nehru pense à l'Inde. Voilà. Et Yacine Cléopâtre. Et là, nous sommes dans l'Égypte. Mais regarde ta photo. Ah bon? C'est pas Fabrice. Vous avez le même style aujourd'hui. Adama Barrow, le président. Ah, voilà. Mais vous voyez. C'était d'ailleurs la fête d'indépendance hier. Mais merci. Non, c'est ça l'actualité. C'est qu'il faut donner des infos. Il y en a qui ne savent pas. Bébé Mohamed, que vous connaissez, qui nous suit absolument. Donc, je suppose que c'est une bonne chose. Et Siré, vraiment, j'ai envie de... Je vois en lui ce matin le roi Mohamed V, 6. Le roi Mohamed VI, voilà. Mohamed V, c'est le père de Hassan II. Merci. Alors, donc, on va commencer par le quotidien du groupe des médias. Alors, le quotidien du groupe des médias revient un peu sur ce qu'on appelle les dégâts collatéraux de ce qu'on a eu en Casamance, où on nous a dit que les bases rebelles ont été totalement et complètement démantelées. Alors, aujourd'hui, à la une de Tribune, on a des enseignants, des gens qui racontent leurs mésaventures. Forcément, il y a des mésaventures, hein, même quand il y a une petite manifestation avec les lacrymogènes de Jack Bauer et autres, il y a toujours des gens qui payent des pots qui n'ont pas cassé. Ça, c'est le monde qui est ainsi fait. Aujourd'hui, ils racontent leurs mésaventures face à une bande armée. Comment 2 enseignants ont échappé à la mort. C'est pour dire un peu que le métier d'enseignant, c'est un métier assez particulier. C'est un métier, c'est vrai que Maba Diakhouba, malgré sa force et sa puissance, a fini dans un Diakhou. Diakhoussine. Alors, ça aussi, c'est de l'histoire, Siré. Voilà, qui a fini dans un Diakhoussine. Et ce qui est magnifique, c'est que le mausolée de Maba Diakhouba est à la sortie de Diakhou, sur la route Diakhou-Gossas. C'est bien là. Bon, voilà, c'est aussi bon. Alors,
enseignants, ils ont échappé à la mort. L'un est réveillé par des coups de gourdin, l'autre reçoit des coups de machette sur la tête. Donc vous voyez un peu les conséquences. Donc voilà un peu ce qu'on peut appeler les blessés de justement le combat qu'a mené l'armée, un combat noble bien entendu. Et je rappelle que le rôle de l'armée, c'est la défense bien entendu nationale. On parle de défense nationale et on parle de sécurité publique, éducation nationale, information publique. Voilà, donc voilà, on a cette information. Et puis on a les dégâts collatéraux de l'affaire Ousmane Sonko, vague d'arrestation, toujours déferlante, ça ne finit pas, ça ne se termine pas. Donc on a cet état de fait, lutte contre la Covid-19, la campagne de vaccination démarre ce 23 février. Donc tenez-vous prêts. On commence d'abord par qui ou par quoi? J'ai eu 20, c'est probablement par le personnel de la santé ou les personnes âgées. Vulnérabilité quand tu nous tiens. Alors, il est question d'évoquer, d'après Walf Quotidien, le bain de foule à l'UQAD du patron du parti PASTEF, les Patriotes. Sonko viole les mesures barrières. Voilà. Sonko viole les mesures barrières. Voilà ce que révèle bien entendu Walf Quotidien. Donc il y a matière à débat. Bon, un patriote, c'est quelqu'un qui respecte aussi les lois. Hein? C'est d'abord ça. Même si on a des droits, mais on a des devoirs. Il ne faut pas seulement ne voir que ses droits et ne pas penser à ses devoirs. C'est un peu dévoyer, je vais être un peu plus exotérique, prostituer la notion de patriote, de patriotisme bien entendu. Alors, Sonko viole les mesures barrières, c'est le titre qui bat la une de Walf Quotidien. L'exemplarité des élites en question. Ça aussi c'est un débat. Donc il faut éviter ce que, en fait, les intellectuels ont la particularité de se départir. Je n'ai pas envie de toutes les contingences, mais de toute contingence. La nuance, elle est là. Absolument. Donc c'est important. Qu'est-ce qui s'est passé? Qu'est-ce qu'il est allé faire à l'université? Ben, il va te dire, bon, ben écoute, Dorumbok, hein? Il n'est pas interdit de faire du Dorumbok aussi. Ça, c'est peut-être une autre paire de manches. Mais ce qu'on a vu hier, quand même, on peut retenir la une de Walf Quotidien, Sonko viole les mesures barrières. Quand l'État pêche par défaut de vigilance. Là aussi, c'est l'État, la responsabilité de la sécurité publique et du respect des lois relève exclusivement de l'État. Exclusivement. Public. Voilà. Mais attention. L'ordre public de salubrité, l'ordre public de tranquillité, l'ordre public de sécurité. Attention. Donc là, au moins, on est dans un peu le langage codé de notre ami Jack Bauer, sous-préfet Djibi Diallo, qui vous dit que l'ordre public ne doit faire l'objet d'aucune négociation. Il n'y a pas de négociation là-bas. Donc là, quand même, la particularité, c'est qu'il est dans le périmètre du sous-préfet Djibi Diallo. Hein? Bon, bref, donc on a ça. Et puis, qu'est-ce qu'on peut retenir également? On peut parler de Vox Populi. Mais Vox Populi révèle Sonko sauf un bain de foule à l'université, malgré le contexte de la Covid-19. Malgré le contexte, est-ce qu'il pouvait se priver de ça? Bon, mais écoutez, vous savez aussi, il y a ce qu'on appelle les mouvements spontanés. Ça, c'est une autre paire de manches. Mais les faits sont sacrés. Le commentaire est libre. Aujourd'hui, voilà ce que retient Vox Populi. Et puis Vox Populi parle d'arrestation, intimidation, affaire Sonko. Guy Marius Sagna qualifie Macky Sall de démon, pas démo, démocrate. Barthes tire sur le sale projet machiavélique. Donc vous voyez un peu les tournures de phrases et on essaie un peu d'inverser les choses. Et puis Birame Souleye Diop réapparaît. Lui, son épouse a fait face à une situation assez particulière et on a reproché à l'homme qui a quand même été lié avec son épouse dans le cadre, bien entendu, du meilleur, pour le meilleur et pour le pire. Alors certains vous diront que, alors finalement, Birame Souleye Diop, c'est le meilleur qui prend le pire, il laisse. Parce que bon, ben, il laisse sa femme croupir dans une situation assez carabinée. Et aujourd'hui, il réapparaît. Il dit, je suis totalement à la disposition de la DIC pour répondre à une convocation. En réalité, voilà ce que nous livre, bien entendu, le journal Vox Populi. Mais j'ai envie de m'intéresser au journal Source A qui parle aussi de la sortie au vitriol de Birame Souleye Diop. Bon, bref, Source A est un peu loin de nous, mais on peut s'intéresser rapidement au journal Enquête. Alors, Enquête parle de dossiers sexe et politique, c'est-à-dire aller au-delà un peu de l'actualité chaude hein, et voir un peu qu'est-ce qui s'est passé. Il y a eu beaucoup de faits, hein, et c'est là où moi je suis un peu... Je ne veux pas être écœuré, mais vraiment que chacun joue son rôle. C'est vrai,
vous avez des informations, des enquêtes préliminaires qui se retrouvent sur la place publique. Mais attention aussi, ce n'est pas une première en soi. Mais dans le monde, l'histoire du monde retient quand même l'affaire Watergate. Attention. Et c'est là où la presse a été élevée au rang de 4e pouvoir. L'affaire Watergate, qui a fait tomber un régime, un président. Ah oui, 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 oui. Donc, c'est des choses secrètes. Mais l'histoire retient aussi l'affaire... comment il s'appelle? Ah bien entendu, vous voyez, donc ça c'est pas nouveau que des enquêtes se retrouvent, ce n'est pas au Sénégal seulement. Vous comprenez un peu que c'est ça aussi, l'information elle est telle qu'elle est, maintenant il y a une autre paire de manches, un débat, donc là c'est à leur niveau. C'est à eux de voir ou de verrouiller ou de qu'est-ce qui s'est passé. Mais aujourd'hui on parle de sexe et politique, un engrenage mortel. Ça, c'est ce que révèle bien entendu Enquête quotidienne ce matin. Et ce matin, Thierno Birahim probablement va être un candidat à la vaccination. Ça, je peux le dire. Lutte contre la Covid-19, la vaccination commence le mardi 23 février. Donc, l'information est donnée. Et puis, ce que nous donne Direct News gravite autour justement de Birame Souleye Diop, annoncé en fuite pour échapper à la police. Birame Souleye Diop brise le silence. Alors, depuis l'éclatement de cette affaire, j'ai fait le choix de ne lire aucune presse. Donc, lui, il ne veut rien lire, il ne veut rien entendre, il ne veut rien comprendre. Toutes ces rumeurs sur moi sont infondées, comme par ailleurs la mise en cause de mon épouse. Faux, c'est ce qu'il dit. À mon tour, je demande à nos avocats de déposer une plainte contre les accusations de mon épouse. Je suis totalement à la disposition de la DIC. Alors, c'est un patriote, c'est un citoyen. Donc, quand la loi dit « on a besoin de vous », le citoyen se plie à cette, bien entendu, décision. Et puis, les Échos parlent d'un fait, un fait assez particulier de chez particulier. C'est quoi? Eh bien, c'est Moustapha Diakhaté, la première dame, comme Mbourak Sow. Bon, il faut voir ça au premier degré aussi. Hein. Moustapha Diakhaté est la première dame, comme Mbourak Sow. C'est Moustapha Diakhaté qui a accompagné Mariam Sall, l'a introduite et a pris la parole en son nom. C'était pour la présentation des condoléances chez le président Doudou Wade. Nos condoléances encore, tonton Doudou Wade. Et on sait que vraiment vous êtes un homme fort, teigneux et vous allez tenir le coup. La surprise a été générale de voir Mariam Sall en compagnie d'un des plus grands critiques de Macky Sall et son régime. Je crois quand même que si on n'est pas d'accord au plan des idées, au plan des relations, il n'y a aucun lien. On peut ne pas être d'accord au niveau des idées. Voilà, celui... C'est un acte de grandeur. Bien entendu, mais c'est ça l'Afrique, c'est ça le Sénégal, c'est ça. On n'est pas d'accord au plan des idées, mais ça ne fait pas de nous des adversaires. Absolument. Attention, il faut savoir faire le distinguo entre adversaire et ennemi. Adversaire et ennemi. Adversaire et ennemi. Ah, il y a Yacine qui est en train de me faire des pas de danse là. Bon, d'accord. Alors, je vais aller vite, comme elle me le demande, bien entendu. Et j'ai envie de prendre l'évidence, le journal L'évidence quand même. C'est vrai, on a toujours dit que oui, les autorités à la base, les maires, les députés et autres, ne s'impliquent pas depuis la seconde vague. Et aujourd'hui, on a un cas. C'est un cas quand même qui a attiré mon attention. C'est-à-dire, lors de la première vague, ils ont amené du riz, du macaroni, de l'oignon et entre autres. Mais après, la deuxième phase là, Fouras. Et aujourd'hui, on a le maire de Mansour Diop. Voilà. Vaccination contre le coronavirus, Pape Songhé Diouf rassure les Sénégalais. Ce qui est important dans cette histoire, ce qui est important, fondamental, par rapport à cet acte, c'est pas ça. C'est ce qu'il rappelle. Parce que l'histoire retient toujours. Et l'histoire a souvent tendance à bégayer. Thierno Birahim. Bon. Seydi El Hadj Malick Sy nous a servi un bel exemple lors de l'épidémie de la peste. À bon entendeur, Yarama. Merci beaucoup Fabrice Nguema. Vous restez avec nous, vous partez? Ah ben... d'accord, vous allez rester avec nous. Plus que vous insistez. Vous allez rester avec nous. Tout de suite, c'est la météo de Asma Khadija.
mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci bés bu tedd gi di bés bu àjjuma 19 février 2021 ci 7h31 incha allah ci la jant bi fas yéene fenk dana jublu soo ci waxtu 19h15 maanaam 19h15 minutes app bi nag ci bés bi dina toll ci 11h44 minutes de durée solaire waaye tamit ci 13h23 minutes ci la ñuy yëg ni jant bi ci lay gën a fësal boppam daanaka te itam température ndox mi moom mi ngi toll ci 18 degrés Yacine bu ko defee rek ci waxtu yi ni ñu toll ñoo ngi toll ci 19 degrés Celsius fii ci diwaanu Ndakaaru ba tey asamaan su muuru jant bi moo fenkagul nag loolu waral li ni mel 18 degrés fële ci diwaanu Thiès Diourbel 21 Ziguinchor itam 21 degrés Kédougou 24 Ndar Géej mi ngi toll ci 21 degrés Celsius ginnaaw bi jant bi fenke incha allah Ndakaaru dinañ toll ci 25 degrés Celsius ba tey ab poussière ci asamaan si ak nuage ak ngelaw ñu bàyyi ci xel bu baax a baax asthmatique yi bu ñu sori seen ay pompe bu ko defee rek ñu mën a mucc ci poussière bi les 32 degrés fële ci diwaanu Thiès ba tey poussière Diourbel itam ba Kaolack mun na am nag mu asamaan si daal di tuur xéwal maanaam mu wis ndox waaye itam du tax mu nekk taw itam fële ci Ziguinchor Sédhiou Kolda Kédougou boobu lay jàngat lañ fa am ba tey rek asamaan si dina diis ba nga xam ni mën na am mu daal di sotteeku ndox 36 degrés fële ci diwaanu Ndar Géej kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax géej gi ci bés bi dana fer ñaari yoon à 7h33 et à 19h54 minutes incha allah te itam dana fees ñaari yoon donc dana njëkk a fees ci waxtu 1h du matin fees na kon boobu romb na 1h22 minutes 13h57 minutes ci kanam diggu bëccëg gi incha allah mu daal di feesaat beneen yoon li moo nekkoon suñu ay prévisions météo en tout cas Yacine ma bàyyi leen plus de détails dinañ ko am ci les prévisions météo ci biir Subatel kon ci kanam tuuti lay doon juste après bloc matin bi ba ci kanam incha allah. À tout à l'heure, Inch'Allah. Et nous allons tout de suite commenter l'actualité de la presse du jour. À 6h passées de 57 minutes, vous êtes sur Zik FM et Saint TV. Nous allons commenter l'actualité de la presse que nous démarrons toujours avec la tribune des médias qui raconte leur mésaventure. Ces deux enseignants face à une bande d'armés. Comment deux enseignants ont échappé à la mort? L'un est réveillé par des coups de gourdin, l'autre reçoit des coups de machette sur la tête. Malgré le couvre-feu, quand même, l'insécurité continue à sévir. Birahim Touré. Aujourd'hui, c'est le rôle des forces de défense et de sécurité, notamment la police, la gendarmerie dans certains endroits, mais aussi ceux qu'on appelle les agents de sécurité de proximité, ASP, qui ont pour rôle d'informer justement de ce genre de faits ou en tout cas qui pourraient subvenir dans certaines zones. Il s'agit maintenant pour l'État qui est garant de la sécurité de tous les citoyens de mettre les bouchées doubles pour justement alpaguer ces agresseurs, ce qui se fait régulièrement. On voit la gendarmerie, la police qui très régulièrement nous montre des images de personnes qui sont arrêtées. Récemment, je pense que c'était des charretiers qui étaient coupables notamment de étant des malfaiteurs, agresseurs entre autres. Je pense que c'est le rôle de l'État et c'est le rôle des services de police. Juste pour rappeler que ces derniers ont fait irruption dans une maison d'un commerçant où logeaient justement ces instructeurs Sirési. Oui, peut-être qu'il faudrait en appeler davantage de vigilance, comme l'a dit Birahim. Et je voudrais un peu marquer le curseur sur le corps qu'on appelle les agents de sécurité de proximité. Il m'a semblé que l'idée était bonne, mais sa mise en œuvre laisse un peu à désirer, parce qu'il nous a semblé qu'ils ont été beaucoup plus utilisés dans ce qu'on appelle la circulation routière, dans les administrations. Nous avons pensé dans la logique qui avait prévalu leur création, qu'ils devaient être un corps plus ou moins diffus dans la société, très impliqué, très orienté vers les populations et la société, que davantage vers les corps habillés. Donc ils sont très partis avec les corps habillés. Et je pense que si on essayait de rectifier un peu le corps de ce qu'on appelle les agents de sécurité
de proximité, en la détachant un peu de la police, de la gendarmerie, de la circulation routière, pour les intégrer, pour essayer de créer une complicité avec la population. Au moins, il pourrait être des éléments de renseignement pour pouvoir alerter l'autorité à temps sur des initiatives à prendre et des actions à mener dans le cadre de la sécurité individuelle et collective. Alors, l'actualité, c'est également sur Vox Populi, avec la visite du leader de PASTEF aux étudiants blessés lors des manifestations. Sonko s'offre un bain de foule à l'université, malgré le contexte de Covid-19. À l'université où l'on a noté quand même des cas de Covid-19 récemment, à Fabrice Nguema. Bien entendu, là encore, il y a une grosse question. On va évoquer un peu la situation d'état d'urgence sanitaire. Est-ce que Sonko devrait faire ça? Bon, bref, d'ailleurs même on annonce Sonko aujourd'hui qui doit aller prier à Massalikul Jinan. Bon, vous voyez un peu. Massalikul Jinan aujourd'hui, vendredi. Bon, bref, de toutes les façons, moi je prends au mot le sous-préfet Djibi Diallo, qui a un peu repris les propos de Nicolas Sarkozy lors des émeutes de la banlieue en France et qui annonçait qu'il allait débarrasser la population de cette racaille. C'est l'expression utilisée par Sarkozy. D'ailleurs, c'est grâce à justement cet acte-là qu'il est devenu président de la République. Aujourd'hui, il conviendrait de retenir que l'ordre public, quand même, ne doit faire et ne fera jamais l'objet de négociations. Merci beaucoup Fabrice Nguema. Il est exactement 7h. Nous allons tout de suite faire le journal, bien sûr. Vous êtes sur Zik FM et Sam TV, ravi de vous retrouver dans ce journal. Bonjour Mambéjaï. Bonjour Yacine. Nous retrouvons encore Abadiata pour le Traffic News. Traffic News. Abadiata, bonjour, où est-ce que vous êtes? Voilà, merci beaucoup Yacine Seck. Nous avons progressé toujours sur la nationale après un crochet sur le boulevard du Centenaire de la commune de Dakar. Nous avons xamé ci yoonu Yaraax foofu ñu bàyyi fa quelques ralentissements rek pour auto yi nga xam ne dañoo bàyyi ko rond-point Sib si bëgg a progresser. Parfois des gros porteurs en circulation vous ralentissent ensuite dans l'autre sens du côté de Pikine aussi. Beaucoup de déviations, des travaux en cours tax na ba des déviations ñoo la fay xaar yéen ñu bàyyi ko du côté de Guédiawaye ànd ak ñu bàyyi ko Pikine Khourna dañuy transiter nang ko wutale rond-point bu nekk foofu Technopole foofu des complications pour ñu dem ci péage bi mais suñ ko weesoo mën ngeen progresser tranquille autour du rond-point Cambérène, faut aussi ça se complique à autour du rond-point Yacine Seck. C'était Traffic News. Merci beaucoup Abadiata. On se retrouve dans 15 minutes. Et l'actualité sur Zik FM et Sam TV que nous démarrons en plus bref, je vous le disais en titre, avec la campagne de vaccination contre le coronavirus qui va démarrer ce mardi prochain. Une annonce du ministre de la Santé et de l'Action sociale qui était hier sur le plateau de la RTS. Abdoulaye Diouf Sarr soutient qu'un comité national de suivi et de contrôle des opérations sera installé dès le lundi prochain. En prévision du démarrage de cette campagne, le ministre de la Santé révèle avoir tenu une rencontre hier avec les gouverneurs, préfets et médecins-chefs de région. 200 000 doses destinées au personnel médical et aux personnes âgées souffrant de comorbidité. Malgré ces efforts consentis, les autorités font face à un refus du parti de la population de se faire vacciner. Face à cet obstacle, le Service national de l'éducation et de l'information pour la santé va lancer prochainement une vaste campagne de sensibilisation avec l'appui des spots publicitaires. Une révélation du docteur Ibou Guissé, membre du service technique du CNPS, qui soutient qu'il y a eu une surabondance d'informations sur ce vaccin. Nous l'écoutons. Tout ce qui entoure la COVID-19, la pandémie à COVID-19 a été compliqué par la circulation des rumeurs et la désinformation. Et c'est tout à fait normal. Parce que les scientifiques eux-mêmes ont étalé les divergences en direct sur les plateaux télé et les réseaux sociaux. Du coup, le citoyen, véritablement, a du mal à y voir plus clair. Par rapport à l'introduction du vaccin contre la COVID-19, en élaborant notre plan de communication, on analyse tout ça. Donc, du coup, nous, avant de faire un plan de communication, on analyse aussi les comportements des Sénégalais pour pouvoir agir.
Le secrétaire général du syndicat unique des travailleurs de la santé et de l'action sociale invite le ministère de la Santé à communiquer davantage avec les techniciens pour une meilleure acceptation de ce produit. Mbalo Diatam révèle qu'il y a des réticences du côté du personnel médical, réticences qu'il juge compréhensible. Sa réaction. En avoir à cause d'un déficit de communication, parce que aussi, si de manière traditionnelle, on a tout le temps appris que les vaccins prenaient beaucoup de temps pour leur fabrication et qu'aujourd'hui, dans un très très court, il y a ce vaccin et qu'ils n'ont pas appris ou bien ils n'ont pas été convaincus par d'autres sachants, ça peut poser des problèmes, des réticences par-ci par-là, même au niveau de la communauté. C'est pourquoi on invite le ministère de la Santé à beaucoup plus de communication, autant chez les personnels que nous sommes, tout comme aussi chez les populations. Et puis le chef du service de parasitologie et mycologie de l'hôpital Aristide de Le Dantec invite à une bonne gestion de la chaîne de froid dans le cadre du transport des doses de vaccins à l'intérieur du pays. Le professeur Daouda Ndiaye appelle également à une implication de toutes les couches de la société. Nous l'écoutons. À la cible, c'est pas suffisant probablement parce qu'ils disent que d'autres vont arriver. Donc la cible en termes de qui doit prendre ça en premier. La logistique, vous avez vu que j'ai entendu également, ils ont dit qu'il fallait 96 heures pour la venue de la Chine ici. Il fallait gérer la chaîne de froid. C'est la même chose également pour le reste du pays. Il faut gérer la chaîne de froid. Et comme je l'ai dit, comme le président s'est lancé, l'État s'est lancé, le rôle de chaque Sénégalais, c'est de prier pour que tout ça se passe très bien et que l'impact, en tout cas prévu, l'objectif visé soit atteint. C'est tout le mal que nous souhaitons à tout le monde parce que nous sommes des Sénégalais. Et pendant ce temps, le député maire de Nguékhor invite ses collègues maires et conseillers municipaux du département à s'impliquer davantage dans la sensibilisation pour une réussite de la campagne de vaccination contre le coronavirus. Suivant l'entretien que Pape Diouf a accordé à Alioune Badara Sonko. Le député maire de Nguékhor salue l'engagement du président de la République Macky Sall dans l'acquisition des vaccins. Il invite par ailleurs les chefs religieux à s'impliquer dans la campagne. J'appelle aussi les marabouts de sensibiliser tous les talibés de se faire vacciner. Parce que ce vaccin-là, c'est un vaccin pour tous, un vaccin pour tous. Nous sommes là le vaccin est là pour sauver des vies. Le vaccin est là aussi pour réduire le taux de mortalité. Pape Diouf demande au maire du département d'Umbour à commencer la sensibilisation sur le vaccin. Cette campagne-là, nous, maires, autorités administratives, Badjounogor, relais communautaire, Conseil général de la jeunesse, ODECAV, je demande à toute cette population-là de se lancer à cette campagne. Et ce mardi, le Sénégal va démarrer la campagne de vaccination sur l'ensemble du territoire national. À cet effet, les élus sont appelés à s'impliquer davantage pour une réussite de la campagne. L'actualité, c'est également l'affaire présumée de viol et de menaces de mort qui incrimine le député Ousmane Sonko. En attendant donc le déclenchement de la procédure judiciaire, la guerre des procès-verbaux d'enquête fait rage. Une situation que dénonce l'ancien commandant de la brigade de la section de recherche de Colobane. Le major Alioune Kandi soutient que le procès-verbal a un caractère très secret. Il invite la gendarmerie à mener une enquête pour qu'une situation et responsabilité dans la fuite justement de ces procès-verbaux, du moins de ces procès-verbaux. Suivons sa réaction. Vous savez, l'apparition des PV, c'est un fait insolite qui n'est pas conforme à la procédure qui est appropriée à la transmission de tels documents. C'est-à-dire les PV ont un caractère secret et nul ne peut en prendre connaissance, sauf une autorisation express, par exemple, du magistrat qui est le procureur de la République, voire au niveau du juge d'instruction. Maintenant, ce qu'il faut mettre en place, c'est quoi? C'est de faire de sorte que de tels actes ne se produisent plus et que les gens, ceux qui sont chargés de la transmission des PV, de la mise en condition, parce qu'il n'est pas tolérable que des acteurs de la justice qui prennent des PV sur communication se permettent de les communiquer comme ça et de les mettre dans la rue. Parlons à présent des arrestations notées ces derniers jours dans le camp de Ousmane Sonko. Des arrestations que ses proches présentent comme une chasse à l'homme. Non, rétorque l'ancien commissaire de police Chernacher Sadibou Keïta. Il soutient que dans cette affaire, la police ne fait que son travail. Nous l'écoutons. Absolument pas de mon point de vue. Parce qu'on n'arrête pas les gens
à partir d'une rumeur, à partir d'agitation. On arrête les gens en convoquant des faits. Et vous verrez, à chaque fois qu'on commence par ébruiter quelque chose pour le mettre sur un registre, tout au long de la suite, on se rend compte de ce que les informations qui suivent visent quelque chose, visent un comportement tel que dans ces cas-là, on parle d'injures, on parle de menaces, on parle d'autres choses. Et ce sont toujours des qualifications qui sont étayées par quelque chose déjà à la saisine. Ça veut dire, au moment où on alerte la police de quelque chose, il y a déjà un élément d'appréciation entre leurs mains qui permet de dire que ce fait pourrait être vérifié et vrai. Cette affaire dite Ousmane Sonko pose un autre débat, la neutralité des lanceurs d'alerte ou activistes, et pour cause la présence de Guy Marius Sagna, le coordinateur de Frappe France Dégage, aux côtés du leader de PASTEF, les Patriotes, depuis la présidentielle. Mieux, dans l'enquête ouverte par la DIC dans le cadre des menaces envoyées à des autorités, des membres de Frappe France Dégage arrêtés auraient des liens avec le PASTEF, à l'image de Fatima Meng, présentée comme une assistante d'Ousmane Sonko. Ce cas n'est pas le seul, car bien d'autres personnes qui se présentent comme des lanceurs d'alerte ou des activistes sont accusés d'avoir un agenda caché, n'est-ce pas, Khadija? Défenseurs des droits de l'homme, activistes, lanceurs d'alerte, politiciens, des postures difficiles à démêler de nos jours dans notre pays. Pourtant, chacune de ces personnalités a un rôle bien défini, cela même si leur dénominateur commun reste le bien-être et la défense des intérêts de la population. Cependant, chacune a un Rubicon que ne devrait pas franchir l'autre, au risque de fausser sa mission première. Une triste réalité qui se dessine aujourd'hui au Sénégal, car des activistes un peu colorés politiquement, nous en avons, pour ne pas citer Guy Marius Sagna de Frappe France Dégage, et qui fut membre du directoire de campagne de PASTEF en 2019. Des défenseurs des droits de l'homme et lanceurs d'alerte aussi, nous en avons, comme Boubacar Sey de Horizon Sans Frontières, entre autres, chose qui fait qu'ils sont souvent catalogués et leurs paroles pas souvent prises au sérieux. Un désordre noté dans l'organisation de la société civile, d'où l'urgence d'instaurer un cadre légal pouvant la régir. L'actualité, c'est également une note de sport avec Papman Tamboup. Bonjour Papman Tamboup, vendredi Moubarak. Vous allez bien? Juma Moubarak à vous aussi. Très bien. Nous démarrons avec l'éliminatoire Afro-Basket FIBA 2021. Le Sénégal entre lice ce vendredi face au Kenya. Oui, l'équipe masculine de basketball du Sénégal donc va effectuer sa première sortie face au Kenya. Donc ce sera ce vendredi. La rencontre est prévue à 10h au Palais Polyvalent des Sports de Yaoundé. Le quintuple champion d'Afrique avait battu l'équipe kenyane 92-54 lors de la première fenêtre internationale. Les protégés de Boniface Ndong, qui avait remporté leurs 3 premiers matchs lors de la première fenêtre, donc veulent réaliser un parcours sans faute à Yaoundé. Sur ce, écoutons le coach adjoint Mamadou Gueye dit Pabi. Yacine Seck, sachez que pour leur deuxième sortie, les Lions affronteront le Mozambique. Ce sera demain donc à 13h, puis l'Angola le dimanche à 19h. Rappelons que les Lions sont déjà qualifiés pour la 30e édition de l'Afro-Basket masculin, prévue donc du 24 au 5 septembre. Ce sera au Rwanda. Nous poursuivons avec la CAN U20, résultat des rencontres d'hier et le programme du jour. Oui, déjà dans le groupe B hier, la Tunisie qui a été tenue en échec par le Burkina Faso, 0 but partout lors de la première journée, s'est imposé devant la Namibie 2-0. Donc le Burkina Faso a renversé la Centrafrique 3-1. Tous les scénarios donc restent envisageables dans cette poule avant donc Tunisie, Centrafrique et Burkina Faso, Namibie de la dernière journée prévue donc ce dimanche. Rappelons que 2 des 3 meilleurs troisièmes de poule seront qualifiés pour les quarts de finale. Et donc cet après-midi, la poule C, elle va jouer sa deuxième journée à 16h. On aura Tanzanie contre Gambie et à 19h, Maroc qui joue contre Ghana. Yacine Seck. Donc avant de boucler cette page des sports, nous allons reparler de la présidence de la CAF, Yacine, à moins de mois donc des élections donc qui est prévu le 12 mars prochain à Rabat. Si déjà bonjour. Oui, bonjour. Comment allez-vous? Ça va bien? En tout cas, aujourd'hui, on est à moins de 2 mois des élections. Après la visite d'Infantino, quelles sont les chances réelles d'Augustin Senghor aujourd'hui? Bon, disons que le président Augustin Senghor est passé du statut de hyper favori
a un statut d'outsider aujourd'hui. Au moment où nous vous parlons, le favori, l'hyper favori reste le Sud-Africain Motsepe, quand son challenger est Yaya de la Mauritanie, et quand les deux outsiders sont l'Ivoirien Anouma et le Sénégalais Maître Augustin Senghor. Ça veut dire que dans l'intervalle, il s'est passé des enjeux géostratégiques, disons même géopolitiques. Vous savez, quand de par ses compétences intrinsèques, le profil du président Augustin Senghor était le profil le plus séduisant pour la FIFA. Maintenant, la FIFA est en train de négocier depuis ces années avec l'Union africaine pour organiser ce qu'on pourrait appeler une Coupe d'Afrique interuniversitaire. Ouais. La FIFA aussi est en train de voir avec l'Union africaine la possibilité de décaler la Coupe d'Afrique des Nations de 2 ans à 4 ans. Alors tout le monde sait que l'Afrique du Sud est une puissance très importante dans le cadre de l'Union africaine. L'Afrique du Sud est à l'image de l'Allemagne, du poids et du pouvoir de l'Allemagne dans l'Union européenne. Aujourd'hui, il nous a semblé que pour ne pas contrecarrer le projet qui est déjà entamé les négociations, que la FIFA a mis en place un peu, a préféré jouer un peu le jeu de l'Afrique du Sud pour pouvoir en retour espérer passer ces genres de réformes. En tout cas, c'est à la dernière visite d'Infantino à Dakar, sa déclaration en dit long sur le processus et sur la dynamique dans laquelle il était. Et c'est vraiment dommage pour le candidat sénégalais qui avait un meilleur profil du point de vue intrinsèque de sa personnalité, mais voilà, qui risque de payer du fait des enjeux géopolitiques et géostratégiques. Donc on espère bien qu'en tout cas, quoi qu'il en soit, Augustin Senghor sera porté à la tête du football africain au soir du 12 mars prochain à Rabat, Yacine. Donc on se donne rendez-vous à 8h autant pour moi. Très bien, on se donne rendez-vous à 8h et certainement lundi à pareille heure, n'est-ce pas? Inch'Allah. Allez, très bien. Tout de suite, la revue de presse de Fabrice Nguema. Bonjour. Sénégal, bonjour. La tribune au chapitre des dégâts collatéraux de l'affaire Sonko révèle la vague d'arrestations toujours déferlante. Ça veut dire quoi? Eh bien, ça veut tout simplement et tout bonnement dire, d'après la tribune, que les sonkistes sont traqués jusque dans leur dernier retranchement. En tout cas, le quotidien pour sa part évoque la sortie du leader de Pastef les Patriotes à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Et là, il conviendrait de retenir, d'après le quotidien, que les étudiants ont été en masse pour Sonko. Sonko, bon. Le quotidien de souligner les propos de Biram Souleye Diop qui réapparaissent spontanément. En tout cas, Biram Souleye Diop de confier dans le quotidien, j'attends ma convocation. Et ce que convoque Vox Populi gravite autour de la visite du leader de Pastef les Patriotes aux étudiants blessés lors des manifestations. En tout cas, Sonko s'offre un bain de foule à l'université malgré le contexte de Covid-19. Bon, aux anges, ses partisans jubilent. Sonko président. Action, réaction, ses adversaires en rogne de dire violeur, allez répondre à la justice poltron. À la question de savoir si Ousmane Sonko est tapette de classe exceptionnelle, 24 heures quotidien dit non. Pourquoi? Parce que selon 24 heures quotidien, Sonko envoie une requête populaire. De quoi s'agit-il exactement? 24 heures quotidien d'indiquer que parti rendre visite à un de ses militants blessés lors des manifestations, Ousmane Sonko s'est offert un bain de foule à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. En tout cas, le campus social a vibré avec des Sonko présidents. Ici, c'est notre territoire. D'après, bien entendu, 24 heures à l'heure actuelle. Enquête quotidien s'arrête sur un dossier explosif de chez Explosif. Il s'agit de quoi? De sexe et politique. En tout cas, un engrenage mortel. Voilà ce qu'indique Enquête quotidien. Et dans le quotidien Source A, on peut lire depuis 3 jours, l'administrateur du Pastef les Patriotes n'a pas daigné rendre visite à sa Patricia Mariam Gandoul. Bon, lâchage indigne. Voilà ce qu'indique Source A. Le journal en tout cas renseigne que Biram Souleye Diop soutient avoir éteint son téléphone pour se concentrer et vider quelques urgences. D'où l'interrogation, la grosse interrogation aux allures de bombe à fragmentation de Source A, à savoir, mais qu'est-ce qu'un mari responsable peut bien avoir de plus urgent que la liberté de sa femme, au lieu d'aller affronter la terre entière pour assister celle avec qui il est lié pour
pour le meilleur et pour le pire, il a préféré se taire et se terrer. Et pendant que Source A élève Birane Souleye Diop au rang de mauviette, Direct News semble rétorquer par la négative, c'est-à-dire en tout cas, à la une de Direct News, il est écrit annoncé en fuite pour échapper à la police. Birame Souleye Diop brise le silence. Et dans Direct News, Birame Souleye Diop d'indiquer depuis l'éclatement de cette affaire, j'ai fait le choix de ne lire aucune presse. Dans la presse précisément, dans Direct News, Birame Souleye Diop, administrateur de Pastef les Patriotes, d'indiquer que toutes ces rumeurs sur moi sont infondées, comme par ailleurs la mise en cause de mon épouse. Que retenir d'autre autour de la sortie au vitriol de Birame Souleye Diop, d'après Direct News, sinon l'administrateur de Pastef les Patriotes, dont l'épouse serait en détention, dira à mon tour, je demande à nos avocats de déposer une plainte contre les accusations de ma chérie Coco. Aussi, Birame Souleye Diop, administrateur de Pastef les Patriotes, accusé d'avoir détalé avec la queue entre les jambes, de renseigner dans Direct News. Je suis totalement à la disposition de la DIC pour répondre à une convocation en patriote prêt pour la manifestation de la vérité. En vérité des vérités avec l'évidence quotidien. Le journal en tout cas s'arrête sur la visite aux étudiants blessés de l'UCAD, histoire d'indiquer que Ndeketeyo Ousmane Sonko s'offre un bain de foule. Et dans la foulée, l'évidence quotidien parle de vaccination contre le coronavirus. Sur ce point bien précis, retenons d'après l'évidence quotidien que celui qui est dans une dynamique de faire bouger les lignes, c'est Pape Songué Diouf, et c'est Pape Songué Diouf. En tout cas, dans l'évidence quotidien, monsieur le député maire de Ngekor rassure les Sénégalais par rapport à la vaccination contre le coronavirus. En tout cas, l'homme, comprenez Pape Songué Diouf, de confier dans l'évidence quotidien, Seydi El Hadj Malick Sy nous a servi un bel exemple lors de l'épidémie de la peste. Que retenir d'autre d'après l'évidence quotidien à propos de la vaccination contre le coronavirus, sinon monsieur le député maire de Ngekor, comprenez Pape Songué Diouf, par ailleurs responsable de l'Alliance pour la République dans le département de Bourg, a félicité et remercié Macky Sall qui aura de quoi dire euskeuil en lisant Dakar Times. Le journal en tout cas révèle le Sénégal classé parmi les meilleures gestions de la Covid-19. En tout cas, Abdoulaye Diouf Sarr, alias Mam Diaré, ou le mannequin de Yoff Djamalay chez Mam Nimamoulay, a été transparent et rigoureux du début à la fin. Voilà ce que renseigne Dakar Times. Et pendant que Dakar Times dit gongo à Abdoulaye Diouf Sarr, l'exclusif quotidien pour sa part indique Covid-19, le Sénégal tient son vaccin et son arsenal. Macky, Abdoulaye Daouda Diallo et Abdoulaye Diouf Sarr, l'histoire retiendra quoi? Eh bien, il y a le rek mais ce que c'est. Critique le journal gravite justement autour du lancement de la campagne nationale de vaccination mardi prochain. Et là, il conviendrait de lire à la une de Critique le journal, mettre mot transparence et rigueur. En tout cas, Critique le journal d'indiquer que celui qui a le pied à l'étrier, celui qui a encore le pied à l'étrier, c'est Abdoulaye Diouf Sarr, et c'est Abdoulaye Diouf Sarr. Ça veut dire quoi? Eh bien, ça veut tout simplement et tout bonnement dire, d'après Critique, que le lancement de la campagne nationale de vaccination qui démarre mardi prochain, c'est comme qui dirait un nouveau challenge pour Mam Diaré. En attendant, terminons avec le journal Tribune. À la une du quotidien du groupe des médias, on peut lire, ils racontent leur mésaventure face à une bande armée. Alors, comment? Eh bien, comment? 2 enseignants ont échappé à la mort. Sur ce point, le journal Tribune de nous renseigner, l'un est réveillé par les coups de gourdin, l'autre reçoit des coups de machette sur la tête. Et là, mais la tidong de. Oui, Founou Djomati. Bon, vive le Sénégal. Merci beaucoup Fabrice Nguema, sa revue de presse qui revient tout à l'heure à 12h sur Zik FM. Il est exactement à 7h23 et vous êtes sur Zik FM et Saint TV. Vous suivez le bloc d'information. La deuxième partie, c'est tout de suite en Wolof. yéen a ngi ci ñaareelu pàccu bloc d'information mu ñuy tàmbaleeg actualité bi nga xam ne moom la ñuy commenté di ko tàmbaleeg loolee di campagne vaccination contre coronavirus bi nga xam ne nee nañ dana démarrer vendredi du mois mardi prochain incha allah
annonce bi nag ki ñu ko defal mu di ministre de la santé et de l'action sociale mi nga xam ne dekkoon na démb fële ca RTS Abdoulaye Diouf Sarr ba tey di ñu xam ne ni que dinañ samp benn comité national de suivi et de contrôle des opérations en prévision nag démarrage du campagne boobule ministre de la santé moom daal dina ni que rencontré na ñooñee nga xamante ni ñoo di ay gouverneur ak i préfet ak i médecin chef de région ba tax na Birahim Touré kooku di maire Ngexoox moom sax mi ngi ñaax ñooñee nga xamante ni ay ñooñam lañu pour ñu mën a def lu kenn kattan pour mën a gën a mën a sensibiliser communiquer ci wàllum woowee. waaw yaakaar naa ni am na lu am importance ci wàllu sensibilisation parce que gis nañu président de la République dalal wala daloo lii di vaccin yu njëkk yi jógee ca Chine mais boobu ba tey xam nga lu ñuy wax mooy il faut que ñu gën a sensibiliser il faut que ñu gën a communiquer parce que bu ñu xoolee di nuyuwaale Moubarak Lo mi nga xam ne moom moo jiitee bureau prospective économique bi ñu defee seen xayma ci ay jamono gis nañu nit ñu bari nanguwuñu woon vaccin mais de plus en plus nit ñi ñu ngi dem ci acceptation vaccin boobu di maanaam ñu ngi koy nangu ça veut dire que am na effort boo xam ne def nañu ko mais effort boo mën a def tamit du tee da nga koy gën a yokk ci wàllu sensibilisation. foog ñu def effort parce que ba tey population bi accepté bu ñu li nga xam ñenn ñi déjà gëm ni corona am na bay xalaat sax ni que ni vaccination mën nañ ko. dama lay jox benn exemple xam nga actuellement Dakar ak Sénégal dafa bari poussière. doo dem ci kenn ne ko takka sa masque. mooy takkal boppam masque am parce que dafay gis poussière bi di dund poussière bi maintenant ce qu'il faut mooy ci wàllu coronavirus parce que c'est un virus peut-être que nit ñi gisuñu ko wala xamuñu ko wala am na ñoo xamee dañ naan ni amul ku mu lor ci njabootam ñenn ñi il faut que nga wan leen ni lii ñuy wax am na déjà ñu xam ne virus bi wala pandémie mbas bi am na loolu ci wàllu communication lañ ci mën a demee ci wàllu sensibilisation lañ ci mën a demee te une fois ñu accepté ni mbas bi am na foofu pour nga won leen wala nga accepté loolu leen ni am na lu ko mën a faj muy peut-être le vaccin ci lay gën a yomb maintenant nag effort la boo xamee ni muy autorités yi pas seulement ministère de la santé mais ñi nekk ci gox yeeg goxaan yi comme un maire on parle du maire de Ngexoox mais maire yëpp début mbas bi ñoom ñëpp dañ leen doon gis. ñuy génne ay gel di. et même les acteurs communautaires. ñoom ñëpp am nañ tamit rôle bu important bu ñu war a mën a jouer. mais tey jii nii bu fekkee accepté wuñu comme on le dit vaccin bi nga xamante ni moom la ñuy waaj a teg est-ce que de surabondance d'informations moo créé lii parce qu'on a entendu trop d'informations infoxionnées. c'est bon. mën nañ ci disserter un peu par rapport ak loolu mais je pense que de plus en plus nit ñi ñu ngi xool canaux yi ñuy war a jaar pour informer ñan la ñu war a informer ak ci ban fànn la ñu war a informer di maanaam kon yëgal askan wi ci lu jëm ci wàllu non seulement mbas mi waaye tamit lu jëm ci wàllu lii di vaccin bi. il faut que nit ñi xam ni au Sénégal le Sénégal n'est pas un pays à part entièrement à part par rapport au reste du monde. maanaam ñun mënuñu jàpp rek ni non Sénégal dafa bokkul ak yeneen réew yi Guinée bi ñu dandal ñu ngi vacciné yeneen i réew yi ñu dandal ñu ngi vacciné adduna bi ci boppam ñi ci dee ci doomu aadama ci wàllu coronavirus bi du ñu jeex génn nañu ay vaccin ci diir bu gàtt pour mën ko jox askan wi sur le plan mondial il faut que Sénégal jël dose am également. te nangu dose boobu. Sénégal peut-être sénégalais ñoo am habitude bu ñu leen proposé dara ci saa si réticence dafay daal di am même bang bi wér-gu-yaram la mais gis nga carte d'identité biométrique au début noonu la woon permis la même chose mais bu ñu demee ba ci tey ji vaccin yi bu ñu demee ba lépp mat ñu war a am benn site bu nga xam ne fa la ñuy demee di vacciné wu maa la ko wax début bi ay benn ngay gis mais da ngay dem ba mujj gi rush lay nekk parce que ñëpp dinañ xam ne la solution. vaccin bi lay loolu am nañ habitude boobu au fait ñun les Sénégalais. habitude bi c'est tout à fait normal on le dira ainsi mais nag bon il faut tamit ñu mën a sérieux mën a xool ne ni lii d'accord normal na sénégalais moom mooy doxalee noonu ak yu mel noonu mais boo xoolee si kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo jëm ci wàllu vaccination ak yooyu am na façon nit bu nekk ci wàllu xam-xam bu ci nekk ndax am na lu ñu yooyee ay socio-anthropologue ñoo xam ne ñoom seen xam-xam dafa màcc ci xool askan naka lay doxee lan moo waral muy doxalee nangam ak yu ni mel pour mën a seet yan mooy levier yu ñu mën a bës wala bouton bi ñu mën a bës ba ñu nangu li nga xam ne moom mooy vaccin bi. en tout cas Siré ba tey rek ci même wàllu woowu kooku di secrétaire général du syndicat unique des travailleurs de la santé mu di Mbalou Dia Thiam moom mi ngi ñaax pour que ministère de la santé et de l'action sociale ñu def seen kétt lay kattan ci wàllu woowu surtout ci communication bi parce que fi mu nekk nii moom nee na personnel médical bi dañoo am benn réticence te réticence boobu ñoom ne moom nee na juste ça compréhensible.
réticence ci ñaq yi yow la. waaw parce que ñoom ci cible lañ bokk. ñoom ci cible yi waaw xam nga Sénégal dañu toll ci niveau boo xam ni askan bi dañu xaw a am li tubaab bi di tuddee désamour ak acteurs politiques yi ba tax na souvent acteurs politiques yi bu ñu jëlee kàddu ñoom du ñu déglu li ñu leen di wax waaye ki koy wax na ñuy déglu ba nga xam ni ci affaire ñàqu bi ci dafa fekk ni médecins yi ci boppam fi mu toll nii ñi nga xam ne seen xam-xam nàcc na ci affaire médecine d'ailleurs moom laa doon wax keroog démb Birahim c'est-à-dire que bu ñu jaawale les temps ou les segments de la communication c'est-à-dire il faut ñu def d'abord information bu ñu fa jógee def sensibilisation après ñu def vaccination voilà maintenant information bi il faut que ñi nga xam ne seen xam-xam nàcc na ci affaire ñàkk ñu mën a ñoom déjà analyser vaccin yi décrypter ko ba pare jël parole pas les politiques les spécialistes wax ak askan bi ci lan mooy composition vaccin yi pour dalal xel bi parce que nit même boo ko dee faj hôpital nit buy dem hôpital di faju sax yaakaar la yam donc yaakaar la notion de confiance dafa am solo ci soin bi ñu nekk nii mais suñu bàyyee débat bi politiciens yi yor ko ba léegi bu ñu dee bàyyee débat bi mu nekk ci affaire fii laa farak et cetera day indi réticence yooyu donc léegi na techniciens yi jógu bu ñu càmbarlee doses yi ba pare ba xam composition chimique yi ñu wax ak askan bi du point de vue des compositions chimiques nan la fa bindoo lan mooy doon avantage am lan mooy doon risque am parce que toujours day am ay effets secondaires donc expliquer de manière didactique et pédagogique les compositions de kii bi donc askan bi bu xelam dalee ci foofu dina mën dem. Je pense que peut-être boo xoolee depuis quelque temps on voit ñi spécialistes yi on a vu le professeur Tandakha Ndiaye Dièye def une sortie c'était dimanche dernier bi ministre bi Mamadou Ndiaye directeur de la prévention waxee ba pare moom lañ jël mu wax pour wax justement acceptabilité wala vaccin yi nga xamee ni moom la Sénégal choisir donc ça veut dire que ce n'est pas un politique mais technicien moom moo ñëw xam ne ni man en tant que immunologue nga xëy na sama xam-xam sama jàng lépp ci loolu ma ci lii laa gis ci vaccin yi def nañu suñu réunion xool nañu ak les professionnels ak les scientifiques te li ñu gis mooy de manière générale 5 vaccins yi moom mooy yi ñu mën a accepter 5 vaccins yooyu sur le plan international am na Doliprane wala paracétamol bi ngay naan day am effet secondaire selon la personne qui prend ça sénégalais bi mënoo ko jox l'aspect chimique lii mooy composition bi ak yu mel noonu mu dégg ko parce que peut-être xam-xamam àggul foofu li muy soxla mooy lii moo la dal bu la lii dalee lii mooy signes yi boo amee signes yi nii lii moo koy faj du ñu xool ndax am na nangam ci composant wala yu ni mel donc c'est plus peut-être sur ce plan-là que communication bi ñu war ko gën a accentuer pour xamal ne ñi ni c'est pas le contenu même du vaccin qui importe pour sénégalais lambda bi mais la finalité du vaccin c'est-à-dire faj bu mais xam nga foofu aussi dafa am ay lu jiitu mooy les théories complotistes xam nga moo jiitu ci bopp askan bi d'ailleurs am na ci ñoo xam ne dañu xalaat ni vaccin yi nasaraan yi dañ ko def pour que africains yi dootuñu jurati te loolu perception la boo xam ne c'est très ancré moo tax loolu par exemple docteur bi moom mën na xam c'est-à-dire que il faut travailler du point de vue du langage médical mais il faut parler par le langage du peuple c'est-à-dire que pédagogie boobu laay wax ça veut dire que ñi nga xam ne jàng nañ ko doo ko ñëw restituer du point de vue de la lexicologie médicale mais da ngay ñëw réfléchir ko càmbar ko du point de vue médical mais ñëw wax ko du point de vue populaire et puis beneen bi mooy effectivement ñi ngi koy def et c'est là qu'il faut amplifier maintenant ça veut dire que tey dafa jaroon sax médecins yi réunir en collectif ñi spécialisé ci loolu càmbar ko defar point de presse wax ak askan bi ba nga xam ni ñoom li ñu xam di point de vue médical yoo xam ne affaire science la mais wax ko dans des langages parce que déjà ñaari affaire moo am boo koy xool mu des ci bopp askan bi ñenn ñi nee nañu affaire nasaraan la dañoo bëgg a wàññi population mondiale parce que dañu soxla teeru Afrique yi deuxièmement bi ñeneen ñi ñu ni dañ ciy dugal ay nanotechnologie yoo xam ne ëllëg ils vont pouvoir contrôler le monde. lan mooy nanotechnologie. maanaam ay genre technologie yoo xam ne yow bu ñu ko dugalee fii en fait bu ñu la ko piqûre ba mu nekk sa biir yaram yow on peut te contrôler à distance. d'accord donc mën nañu def ci yow ay foo nekk ci dafay mel ni rek ñu lay GPS quoi. voilà ma den identifier la parce que ci ginnaaw dafa am benn théorie bu am c'est-à-dire que aujourd'hui l'industrie de manière globale xam nga tey jii agriculture bu ñu ko doon def agrobusiness li ko taxoon jóg
mooy nourrir ce qu'on appelle les populations. Maintenant fi ñu toll ci croissance ak développement économique les puissances dañu bëgg continuer di def agro-industrie mais ce n'est plus pour nourrir les populations mais pour faire des biocarburants. Et que industrie mi ngi commencé di def ce qu'on appelle de la nourriture synthétique. C'est-à-dire que au lieu ngay dem bay ci suuf si jël li ngay dundee mais dinañ dem ba jamono yoo xam ne yi nga koy lekk nii dañ koy fabriquer d'un point de vue synthétique. Donc il y a beaucoup de théories qui circulent ba nga xam ne ñun boo ñëwee ci société yu mel ni société sénégalaise où nga xam ni perception souvent moom moo gën a fort sax dëgg bala nga cee def dara il faut nga expliquer te ñun problème yi ñu amee mooy nit ñi dinañ ko comprendre mais nuñ koy restituer ci langage yu askan bi ci niveau de compréhension askan bi foofu mooy def biais et c'est le lieu de peut-être impliquer le CNEPS mais pour le moment mieux que politiciens yi xaw a effacé wu tuuti ñu jox médecins yi au moins am nañ benn rapport de confiance avec ñoom ñu bàyyi médecins yi ñu ñëw expliquer ñu que véritablement il est de l'intérêt de sunu askan ñu jël ñàkk bi quoi. ayca ba tey Birahim bëgg naa ñu dellu si Vox Populi li mu titré mu nekk lu nga xamante ni actualité la mu di visite leaderu Pastef sànq maa leen koy wax demoon seeti étudiants yooyu nga xamante ni dañoo am ay gaañu keroog ci manifestation yi donc ñu Vox Populi di titré ni que Sonko s'offre un bain de foule à l'université malgré contexte Covid-19 bi nga xamante ni néanmoins mi ngi continuer di évoluer moo waral sax nag vaccination gi nga xamante ni moom la ñuy imposer fi mu nekk et pour rappeler que le vaccin du moins la vaccination n'est pas obligatoire. Elle n'est pas obligatoire donc ça moom c'est tout à fait vrai mais gis nañ li nga wax ci mbirum Sonko dem université bain de foule moom la ñu wax il s'est offert un bain de foule donte li ma gisoon au début en tout cas selon les informations mooy ba muy dem yëgluwul dafa dem ne ni dafay am ku muy seeti ci ay militants yoo xam ne dañu am gaañu ci wàllu manifestation yi amoon ci fan yi passé mais benn phrase laay wax mooy attention à l'excuse de la provocation su ma nee attention à l'excuse de la provocation mooy d'abord ñu nekk ci benn régime bu muy troisième régime bi ñuy wax ci wàllu catastrophe sanitaire ñu interdire dans Dakar comme Thiès la région de Dakar ak région de Thiès les rassemblements mobilisation ak yeneen loolu moo indi woon coow li amoon buntu kër Sonko. Tout à fait. parce que dañu tere woon rassemblement moo tax ñu doon wax appel à l'insurrection. nit ñi jàppoon sax ni peut-être que dañu ñëwoon police dafa ñëwoon pour jël ci Sonko. mais l'objectif c'était pas ça l'objectif c'était tas rassemblement boo xam ne dafa tàmbaloon di am. université dafa bokk ci Dakar donte benn société wu boppam la un peu on retrouve la société à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar surtout campus ba boo fay dem en tant que leader ak jamono ji fu ñu toll nii ak ki nga xamee ne yow surtout yaay Ousmane Sonko ñu lay joxoñ di la ngawte un peu partout mu leer na foo taxaw mu am rassemblement dem na fi Grand Yoff c'était ay hôpital Grand Yoff c'était ay malades enfin ñoo xamee ne dañu gaañu woon ci manifestation yooyu mais il suffit nga def direct avec les réseaux sociaux et en plus c'est la page du Facebook de Sonko président moo def direct pour live am Facebook pour wane ni maa ngi université mais les gens qui sont scotchés sur le net mais dañuy seet fan nga nekk ca biir université. Tout à fait dañ la fay fekk. mu indi nag rassemblement. J'ai bien aimé l'attitude peut-être du pouvoir je dirais le ministre de l'Intérieur ndax amoon na sañ-sañ yoon may na ko mu tas rassemblement boobu mu mënoon na indi leneen ci ay jafe-jafe léegi ki nga xamee nag moom moo indi rassemblement boobu je pense que li ma waxoon sànq il faut attention à l'excuse de la provocation ndax boo demee mën nañ ni kii dafay provoquer c'est politique aussi parce que dem nga nit ñi wër la mais bon da ngay xaw a bàkku wala mais ça peut être aussi une sorte de communication c'est une communication politique mais attention communication boobu ak moment bi nga war a defee communication ak endroit bi nga war a defee communication am na stratégie boppam li ko taxoon a jóg ci li ñu wax mooy pour dem seeti benn nit ku ci gaañu ku am gaañu te ba muy dem yëgluwul sax ndax ba mu demee ci chambre wetu étudiant boobu kooku daf ko sax bett mais ak magie internet kooku mën naa yónnee rapidement message yenn kii ñeneen ñi ne Sonko est là gis nañu oto yoo xamee ne wuute na ak oto sama oto wala sa oto wala oto keneen ñu ne non attention autorité moo fi ñëw ñu
de fil en aiguille et li ñu naan communication bouche à oreille. Rapidement nga am rassemblement foofu. Est-ce que dafa waroon taxaw def bain de foule? C'est une question. Est-ce que rapidement bi loolu commencé di am ay nit parce que am na ñu ko contre ca Université Cheikh Anta Diop bu Dakar am na ñoo wax ñu doon def sax conférence de presse je pense démb xaw ma tey ci suba lañ ko fas yéene muy ñi bokk ci beneen langue bi est-ce que mënul woon indi confrontation si moo tax excuse de la provocation il faut que les hommes politiques de manière générale muy Sonko muy keneen ñu éviter ko surtout en cette période là. Mais Birahim ñëpp xam nañ ne en politique tout acte posé c'est pour en tirer des dividendes ñëpp xam nañ loolu bu mu fay dem surprise mën nañ wax ne moom la ko ñenn di jàppee mais ñëpp xam nañ ne foofu Ousmane Sonko bu fa demee da doon natt boppam parce que instant bi dafa soxla maanaam wóolu boppam xool ne moom nii la toll mais également message bi muy lancé ñi nga xam ne ñoo nekk au pouvoir ne bés boo leen ma laalee lii moo leen di xaar parce que wax na ko ci point de presse am nee na bii mooy dernier combat bi wala avant dernier combat bi. xam nga bu doon dañuy wax équilibre de la terreur. bu ko neexoon ñu jàppee ko équilibre de la terreur bu ñuy xool ci ay jamono la baie des cochons ak yu ne ku ci nekk di wut say armement pour waajal guerre. ku ci nekk di dem course aux armements pour wane ni yow loo am bombe nucléaire am naa lu ni mel. c'est ce qui s'est un peu passé bu ñu demoon ci côté équilibre de la terreur. nguur gi le ministre de l'intérieur mi nga xam ne moo yore wàllu tas manifestation amoon na sañ-sañu démb indi fa ay nit ne leen manifestation bi wala dajaloo bi dafay fekk si lu mu bëgg donte am na franchise universitaire mais donc dañ ko bàyyi mu romb dañu bàyyi mu jàll mais attention mën na indi yeneen jeexital donte ñaanuñu ko. si ma bàyyi la nga wax si sa xalaat très rapidement. waaw moom mooy li gars yi doon expliquer rek quoi c'est-à-dire il y a un principe de légalité et le principe de l'opportunité le principe de légalité mooy wax ni ministre bi mënoon na intervenir effectivement mais boo ko analyser de l'opportunité intervention la bu doon juri jéeye. beneen bi tamit mooy exercice bu xaw a jafe kii la parce que citoyen la aussi boo xam ne mënuloo ko empêcher mu pouvoir mu mën a circuler dans l'espace public mais pour autant aussi l'État est dans l'obligation d'assurer en tout temps et dans tout lieu ce qu'on appelle l'ordre public quel qu'en soit le prix qui est une trilogie de l'ordre de sécurité l'ordre de salubrité et l'ordre de tranquillité. Merci beaucoup xam naa ne di nga si dellu si waat ndax El Hadji Ahmed Aïdara moom dana dellu si waat ci wàllu Vox Populi xam naa ni si taxaw wala bu mu ci mënti doon ci yeneen journaux yi nga xam ne titré nañ ko léegi nii rek dañuy daal di dem jëli Aba Diatta si Trafic News daal di marquer une petite page de pub puis on revient avec El Hadji Ahmed Aïdara bien sûr. Voici Trafic News. Aba Diatta foo tollu fi mu nekk nii ana noo def. maa ngi fi bu baax Yacine voilà merci beaucoup l'actualité du trafic urbain se poursuit sur Zik FM et sur la Sen TV jaar nañ sànq rek à hauteur du rond-point Cambérène beaucoup de ralentissement vous êtes avertis yéen ñi choisir axe boobu pour rallier Dakar bu fekkee aussi da ngeen progresser tuuti rek utali rond-point Case bi pour des véhicules en provenance de Guédiawaye ak ñu bàyyi ko deux voies Cambérène yi foofu la aussi des ralentissements sont à noter vers la nationale yéen ñu bàyyi ko foofu la aussi mën ngeen progresser sur la route des Parcelles Assainies mais 22 da ngay taxilu tuuti pédale bi nga progressé tuuti autour du commissariat jëm fi nga xam moom mooy Padoa Builders foofu feu de signalisation yi moo fay dicté loo am tax na ba faudra patienter ensuite bu ngeen ko weesoo vous avez le choix soit nga jël à droite yaa ngi jëm sur la VDN du côté de Yeumbeuleur wala bokk nga progressé yéeg échangeur bu Grand Médine su ko defee aussi yéen ñu bàyyi ko foofu la bëgg a progressé sur la VDN des ralentissements pour tey bàyyi ko foofu la bëgg a progressé vers la foire ak échangeur sax bu Sénégal Japon su ko defee suuf échangeur bi mën nga fa jaaree jël deux voies Liberté extension mën nga progressé wala bokk nga wàcc utali cimetière Saint-Lazare toujours sur la VDN Yacine Seck. C'était Trafic News. Merci beaucoup Aba Diatta ba ci kanam ay jot publicité. Trafic News. bul xaar kenn ci àdduna jógal nga dóori waar li am solo du dayoo ko wërsëg bi nga am waaye nan nga koy mën a jëriñoo kaas ci kaw kaas bés bu jot tàmbalil ak cawarte jeexalal ak yokkute léegi sestiku Nescafé juróomi dërëm rekk la waaye gis na couche bi nice na nooy na waaw stari na ko moom
comme man. ah dañoo war a changé waat couche yi nii changé te ak Babidou dañuy dégg jàmm. couche Babidou bu bees bii dafa nooy ni coton ak xarale yu bees yu bàyyeekoo Europe yi ñu ko liggéeyee couche Babidou dafay naan bépp tooy tooy di sàmm seen deru doom. Babidou taatul soo amee couche Babidou taatul. couche Babidou na màgg te barkeel. Sept heures passées de 45 minutes yéen a ngi sur Zik FM wante it sur Sen TV di suivre seen ñaareelu pàccu bloc d'information la matinale bu leen fàtte ni mën nga ñëw sur à partir de nos plateformes digitales Sen TV Facebook l'officiel wante it Sen TV YouTube l'officiel ki ngeen di gis nag si ginnaaw Bassirou Gueye la mu di procureur de la République ndi rowaale El Hadji Ahmed Aïdara da koy bañ tantôt Siré moom nee na procureur karité lay diw si boppam Siré moo ko wax si parmi du samay kàddu nee na Ahmed Aïdara moom huile d'aloe vera lay diw si boppam si ndelam en tout cas grand-mère de Guédiawaye maa ngi lay nuyu. sunu maam bi moom lañu daan dàmpee carte. moom la ñu xam carte moom lu baax. grâce à maa ngi lay nuyu bu wér. di nuyu Birahim Touré. ça va bien. waaw nuyu. waa tribunal yëpp tam ñu ngi leen di nuyu. ba mu des kenn kese. ñu diwoo ay karité seen nel yi moom aw ma ak ñoom wax. monsieur le maire Tëngéej madame la mairesse. maire mos nga nekkoon da nga tuxu. waaye tuxu naa. ah bon les Fodé Sacré-Cœur. tuxu naa maa ngi si côté yi. si côté yi. si côté yi. kii SDF la. mais bi maanaam Birahim sax. Ahmed. Ahmed. oui tey nag wax dëgg fa yàlla Birahim Touré rek moo fi jaar côté dem sol. ak yow mais comme nee na dama la doon fàttali ne rek loolu la sax mais ces couleurs sont magnifiques en tout cas ta tenue est très belle. vous êtes splendide. et puis Birahim bi dafa tombé. dafa tombé compatible kii bi tam. non Siré moom joo. marron la de. Siré moom c'est pro Ahmed le procureur du peuple. gisoo ni ngeen niroo li ngeen sax dafa niroo. vraiment tey kay compatible ma manqué Aïda Mbodj ngi noonu di feeñ de dimanche. moom nga am dimanche. waaw. incha allah. loolu ci seen jotaay. waaw léegi yaas ci loolu jotaay la de. man maa ngi sant yàlla bu baax. vendredi nag batterie day wàcc de ndànk rek. waaw batterie wàcc na de. lu ko mooy du ko ñàkk monsieur le maire. nuyul waa Zik FM. merci jërëjëf. le maire. bien habillé là bien sapé. jërëjëf waay vraiment. et puis les lex aussi commencent à dellu. oui le biir aussi je vois que tu commences à. non damay entraîner temps yi. non du question entraînement sax. damay entraîner tëdd bi nga doon tëdd temps yi ak teel a yeewu yi xam nga. moo tax nga kiiwaat quoi les lex sont dellu. le biir recule. vraiment. mais biir bi bu reculer mi ngi jox place feneen nuyul waa Zik FM. waa Zik FM Yaas. biir bu reculer. mi ngi jox place feneen. fan la bu ko déglu. Baadu Jaraaf la. bu ko déglu Baadu Jaraaf la. waaw. waaw ndeysaan. ndeysaan. policier ak gendarme bi nekk République démocratique du Congo yëpp. waaw matinal bi daal la ñuy déglu ak Ahmed Aïdara. waaw ñu ngi leen di nuyu de. ba pare ñaanal leen bi du 7h30 lay démarrer de c'est à partir de 6h30. ci kàllaamay tubaab 7h30 Siré mais 7h30 la capitaine bi di ñëw. waaw dëgg c'est-à-dire que 7h30 dañuy ak vitesse de croisière. waaw dañuy démarrer 6h30. 7h30 nag c'est la vitesse de croisière. lépp 6h30 la ñuy non Siré yow gars yi dañ may xeex de. ñaar ñee moom samay ennemi lañ. ce sont des comploteurs. déedéet gars yi bàyyi leen amee doy. te man ki ñu comploté xam naa ko. Maba MD ak l'autre gars là borom poto boobu xam naa lépp nu mu demee. fii daal samay supporters rek nii c'est Birahim Touré et Siré. tribune yéen kaay ñëw ak ñun ci. ñaari jàngalekat xam nga village u Kel. village u. Kel waaw Medina Dakar. Medina Dakar. waaw. Tamarin. football naa fa nawetaan Kel. yóbbu woon nañ ma fa mercenaire ñaari jàngalekat. juróomi Samba Surabale yoo xam ne guddik talaata jàpp àllarba dañu faa wàcc.
doon bëgg a cambrioler benn bitik dal ci kaw jàngalekat yi kenn ki ay kóoru roofa ko yee boole keneen ki ay jaasi lañ ko toll yónnee nañ ma photo yi mais boo gisee bopp bi xam sax ñooñu nan lañ def sax ba dund maari détail ñooñu Ousmane Sonko yi ba léegi ni leen ñu ngi continuer di leen jàpp Walf Fadjri ne mais gis nga Sonko dafa violer démb mesures barrières yi à l'université moo ko tey wala teyu ko mbir mi xale yi dañ koo improviser wala dañ koo waaj en tout cas bañ déggee ne dafa ñëw seet si daal ay blessé ci la diiraan nga da nga topp ko yàlla mën a maye boog suba bi li ñëw ak ñun ci mbooloo maa ngi soo ko laalee dinaa la dóor so lii lañ doon maye démb waaw jógee nag bu dee ñëwee na rek na laal waa ji dégg nga loolu waaye nag am na ci ay adversaire u Sonko yu prox ndoolu tamit daan ko violeur nga demal wu ci justice ragal nga waaye xam naa ne ñooñu nag waruñu faa bari mais gis nga Guy Marius Sagna nee na Siré gis nga Macky demoo karaat la su ma mun big bi sax bind ko fii demoo karaat njuumal karaat la daal njuumal karaat demoo karaat comprendre ki dégg nga moo bi est-ce que waxuma démocrate de démocrate nee na moom la parce que lu yëngu mu téye parce que instant bi ñoom dañoo commencé di tiit waaw waroon ñuy jàppe nii de du leen de Barthélémy Dias nag ne gis nga xeex réew daa am foo xam ne bu fa tolloo résister nag day mujj nekk wareef maanaam devoir Macky Sall foofu la waa réew mi tolloog moom fi mu nekk nii jug résister defanteeg moom nag dari nag wareef ci waa réew mi yëpp parce que 3e mandat bii muy bëgg a lewal moom Barthélémy Dias nee na dañ ko fiy tere du fi am fii moom du fi am waa Siré ñii xanaa dañoo bëggoon Gàmbi ñu foofu maasaale waale ko boole ko suñu biir ci jamonoy Abdou Diouf la ko waroon a lijjanti wala waaw dafay mbir yoo xam ne bu jotee lijjanti woo bu xasee borom moom waaw bu xasee waaw amoon na ay temps ñoroon na de te lépp ki yoon na mais bon ñun de coup d'état ku koy Samba Sagna bi ñun dañ koy dégg rek ndax ay tout tànk lañu woon waaye daal xam naa ne daal nee nañ ca jamono jooju daal c'était possible quoi dégg nga loolu Ousmane Sonko ngi nii ak mbooloo mi Sud Quotidien ñëw ak ñun ci waaw kay beneen défi wu Sénégal a ngi nii nag nees def nag ba nit ñi bokk ci wàllum ñàkk gi xam nga ñàkk gi tamit problème la de moo tax président Macky Sall barki démb si guddi muy dalal xel yi dalal ne xel yi pikiir yi dara newu ci réew yi développé ci boppam ñu ngay pikiiru moo jël 3e Sinopharm gi ci efficacité dëgg la wala dëgg léegi nag lii fi mu nekk nii nag mooy projet bi waaw kay beneen projet ngi nii ñu ubbi ko fële 5 étoiles benn polyclinique niveau hôtelier 5 étoiles la ñu jàpp fi mu nekk nii hôpital principal ci projet yi réew mi quotidien ñëw ak ñun ci xeex wàllum terrorisme yaas il faut suivre en classe waaw kay Siré Sénégal est-ce que intérêt am na intérêt pour mu bokk ci G5 bi waaw mën na nekk couteau à double tranchant parce que terroristes yi waaw dès lors que yow xam nga boo nekkee G5 da nga yóbbu ay soldats waaw donc ñoom toujours dañ lay boole ci seen champ de tir ça veut dire que yow bokk nga ci xeex bi donc boo gisee ñu xaw a am tuuti ñu épargne ñu tuuti nii mooy ñun ci bokkul la mais tamit aussi ñu ñàkk cee bokk mën na jouer aussi ay parce que xam nga Mali daf ñu xaw a jege d'ailleurs le concept même de Sahel Senghor moo ko créé donc fi mën loo fi wax affaire u Sahel te doo ci bokk boole Sénégal pour au moins parce que terroriste xeexam du jàmbatloo mais c'est au niveau de la prévention et du renseignement donc yow boo ci bokkul am na élèves yoo xam ne mën na la raw quoi le sama maam waxoon ñëw na de xam-xam moom bu ko jëree ñu dem ba Chine wuti ko si de xam-xam rek lay wax Le Quotidien yéeni kaay ñëw ak ñun ci gone yaa ngi nii démb université Birame Souleye Diop Birame yow xaaral yow dinañ ñëw say mbir Birame yow Birame Souleye Birame Souleye Diop brise le silence pataaralam ngam nekkoon génn na fa nee na rajo Kankan yi li ñuy wax ci moom yépp ak jabaram dara nekku ci dëgg déglul de
Birame Souleye Diop a ngi nii. Birame Souleye Diop bu Pastef. waaw. Birame Souleye Diop bu Pastef a ngi nii. mi ngi nii. Birame Souleye ngi nii nee nañ daal daa fayoon ay portable am pour concentrer wu ak régler ay urgence et cetera et cetera waaye xam naa ni daal nee na daal pare na ngir dem wuyu ji te dana déposer tamit plainte dégg nga loolu Birame Souleye Diop waaw kay Birame Souleye Diop les ko yéene kaay ñëw ak ñun ci waaw Moustapha Diakhaté nii journal bi de tey dafa xaw a jaaxle parce que nee na Moustapha Diakhaté ak première dame bi comme Mburoog Sow déggoo ma de première dame bi muy dem di jaale ji Doudou Wade Moustapha Diakhaté moo ko introduire dugal ko ba pare wax ci turam li nit ñi amee mbetteel mooy Moustapha Diakhaté li muy critiquer jëkkëram ak nguuru jëkkëram gi lay bokk na ci ñu gën a tar waaye ñu ngi Mburoog Sow yéeme na de réew mi nag fi mu nekk nii nag boo bëggee toog seetaan de xam naa lu neexul Adja de tonton du ca dox lu neexul tonton it Adja du ca dox kon bu politiciens yi daal ku Jaxate nekk si diggante ku mun daal waafal seeni diggante rek parce que bu ñuy Mburoog Sow yi doo dégg fa ñuy daje doo leen yëg fa ñuy daje doo ko fekk waaw li ngay wax waa koñ ba loolu mooy problème bi da ngay nekk ci réseaux sociaux yi di leen xeexal di attaqué kii di saaga kii jékki-jékki benn jour ak ñu Mburoog Sow te ñoom fi ñuy toog doo ko fekk waaye source a nañu waa Birame Souleye nee na dafa fayoon ay portable am yaas concentré wu déggoo ma de nekk ci ay urgence journal bi ne ko sa jabar ñu jàpp ko ñetti fan te mosoo koo dem seeti lan moo gën a nekk urgence ci jëkkër ju responsable bu ñu jàpp jabaram te yow mosoo faa teg sa tànk dem seeti ko Birame seetil gàndul na seeti ko ne gil Patricia kat sa Patricia la ñun du suñ mos sa mosa libération yéene kaay ñëw ak ñun ci visite technique yaa ngi nii Veritas a ngi nii scandale financier ci man scandale financier rek la gars yi di wax Veritas te Mermoz kooku de yaa ko gën a xam critique yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga campagne bi nag leen nag mot d'ordre bi lii la transparence ak rigueur Siré waaye waaw kay enquête ñëw ak ñun nag ci sexe ak politique fa ñuy def lañ daanele bi yee ngi nii sëñ bi Clinton sëñ bi Me El Hadji Diouf DSK Sonko Adji Sarr ñu ngi nii nee na gis nga sexe ak xaalis complot ak nguur yi ñooy ànd de boo ci nekkee bin rek ndànk rek lu ko mooy mara di daal kii bi ñu defee sondage bi France moo jël pay moo jiitu ñoom Macron. waa Strauss-Kahn ana Fatoumata Diallo nag la nekk ci kii. waaye ba mbir ma déclenché ñoom tubaab bi moom bu ñu fa nekk sax di xaar sondage bi loo nekk ci kanam da ngay puus. déggoo ma de ñu jugee foofu dali ci kaw mbirum Fillon François Fillon merci beaucoup xoolal ñoom yu ndaw ñoo leen di éliminer. ñun nag moom yu ngand yi da ngay toog rek di xaar. yaas. merci beaucoup Ahmed léegi ba kañ. ba lundi xanaa. wante ñu joxante dig daje ci kanam ci revue de presse bi ak Mame Mbaye Ndiaye du rek. waaw kay ban jàpp nga ñuy may nag. tey. seen jotaay lay doon incha allah dimanche. tey non njaabu seen jotaay la tey. njaabu voilà seen jotaay. waaw doo ko yóbbaale. waaw si rek kaay. Aïcha merci beaucoup Ahmed Aïdara ñu joxante dig daje incha allah lundi Mame Mbaye Ndiaye ma bàyyi la nga faram-fàcce léegi xibaar gi après vous avoir marqué une petite page de pub et on revient tout de suite. Avec le maquillage, l'exposition au soleil, les mauvais produits, vos visages en souffrent.
Problème de peau? Essayez le soin du visage Super Correcteur. Super Correcteur, une crème hypoallergénique réparatrice qui soigne, nourrit et adoucit la peau. Souriez, vous êtes belle. Super Correcteur, le soin du visage par CF Paris. ayca yéen a ngi ci Sen TV Zik FM Sen TV l'officiel juróom-ñetti waxtu bi la jotaay xibaar la ca gën a fës moo di ndorteelu ñàkku mi mënees nañu wax ne lu yées ñeenti fan moo ci des ndax talaata bi ñu dëg ma rek la ñu ko namm door ka ko xamle moo di jëwriñ bi ñu dénk wàllu ko wér-gu-yaram ne nag ngir loolee daal di antu lépp aw ci yoon daañu taxawal benn kuréel tuddee ko comité de suivi et de contrôle des opérations mu mel ni kon loolee altine la ñu koy daal di taxawal dañaat it jëmale ci mbiri Ousmane Sonko ak nag jamono ji xëccoo bi mu ngi bari lool ci ñaari boor yi yenn saay sañu si gis ay procès verbaux yu nga xam ne nii waruñu ko woon a génn lu dul enquête bi dañu sa noppi mu mel ni kon loolee ak jalgati da cay xara xeeñ bu ñu sukkandikoo ci commandant bu section ki fi nekkoon commandant bu section de recherche bu gendarmerie bu Colobane ay kàddoom dinañ ko teewlu ci bi la jotaayu xibaar addu it jëmale ci jegeñaal Ousmane Sonko yi nga xam ne yenn saay ñu ngi leen singali teg leen loxo loolee nag du ak singali bu ñu sukkandikoo ci commissaire Cheikh Sadibou Keita moom dafa gis ne ku def njombe faw nag ñu woolu la xam ani lu waral nga teg loole bu jaree ñu teg la loxo it ñu teg la loxo noone la ko jàppee tàggat yaram bu ñu sa tolloo Pape Mante bu lañ si yàndal fas yéene kon daal képpal yéene kaay xëy dëxë ñaxi la Mohamed ay dara ngeen taaxilu ñu wàcc si tali bi saytu dembeex dikk bi ànd ci Yacine Seck. Voici Trafic News. Aba Diatta ñu dikkaat ak yow di la laaj fan nga nekk fi mu toll nii. Voilà, merci beaucoup. Nous avons progressé. Jaar nañ rek sur la VDN wutali fi nga xam mooy échangeur bu Sacré-Cœur 3 là-bas des ralentissements mooy xaar ñi nga xam ne foofu lañ na mu jaaree nga bàyyi ko boulangerie jaune wala boog nga bàyyi ko boru Wakam pour ñu génnee Wakam aussi pas trop de soucis jaas boobule mën ngeen progresser jël 2 voies Mermoz pas trop de complications seulement bu ngeen defee rek ci fi nga xam mooy échangeur bu Seynour Tall moo am ay ralentissement pour véhicules yi nga xam ne dañoo bàyyi ko avenue Bourguiba jaaree ko école de police ça ralentit à ce niveau dans l'autre sens ñu génnee ci corniche bi naka noonu ralentissement yi aussi dafay continuer pour ñu na mu jaaree université jaaree ko relais route de Wakam mën nga progresser tout doucement ba sorti université maanaam ci rond point bi foofu les stationnement anarchique yi ñoo lay yéexal mais soo ko weesoo partout mën nga progresser tranquille franchir canal 4 Yacine Seck. C'était Trafic News. jërëjëf Aba Diatta ba si kanam incha allah moom Mbaye Ndiaye ma bàyyi la nga wéyandi xibaar yi. niñ koy defee bés bi yàlla sàkk mel ni kon yenn ci ay ponk ci bi la jotaay xibaar dañu koy jukki fës kee ne ko waxtaan ak ñi ñu bokkal plateau bi El Hadji Mamadou Mansour Diop ak Birahim Diadji Touré ñu koy door ak nag ñàkku mi maanaam campagne de vaccination bi talaata bi ñu dëg ma lañu ko fës kee ne door fii ci réewum Sénégal ka ko xamle moo di jëwriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram moom Abdoulaye Diouf Sarr démb ci RTS mel ni kon Abdoulaye Diouf Sarr mu ngay xam le ni kon ngir lépp aw ci yoon nag dañuy taxawal benn kuréel mu di comité national de suivi ngir nag ñu saytu ñàkku mi te loolee altine la ñu ko fas yéene taxawal mu mel ni kon nag campagne bi loolu yëpp nam nañu ko door bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi ñu dénk wàllu ko wér-gu-yaram ne ni ki démb sax jot na ci sekk waxtaan ak gouverneur yi préfet yi médecins yi ak médecin chef de région yi
nees mën a def ba askan wi mën a wóolu vaccin bi mën a dem ñàkku ji ndax 200 junni dose la ñu si am matewul ñëpp dafa am ñu ñu ciblé bokk na ci màgget yi nga xam ne dañoo amee jàngoro waaye it waa kër docteur loole nag terewul ñu ngi siy ñaax askan wi waaye bëri na si ñu nga xam ne nii nee nañu mukk xel xalaatul ñu leen di ñàkk loolee nag sabab na waa service national de l'éducation ba nga xam ne ñoo yor lépp lu soxal wàllum xibaar ci kër docteur ni kon daañu def seen kéem kattan ngir wàcc fekk ji askan wi ñaax leen gën ñu mën a wóolu ci li nga xam ne moom mooy ñàkk mi ka ko xam le moo di docteur Ibou Guissé foofee la bokk ñu teewlu ko. campagne ñaxtu yi ñuy def yëpp toqal yéeg yëpp lu nekk daañu ko ci woon dégg dafay bëri ay rumeur bëri ay désinformation am na ñaari enquêtes yu ñu gis am na tey sax benn boo xam ne jot naa ko ci centre de recherche et de formation en santé yooyu yëpp nag buñ ko jëlee seggu ko loolu day andi li ñuy wax analyse comportementale naka la sénégalais yi di comporté ko ci loolu ñun la ñuy tënk seggu ko bu baax sooga nag bati suñu stratégie boo xam ne fii moom la ñuy waxtaan ak ñi su nekk nii ñu ngi koy tënk pareegul léegi bu boobaa nag daal di commencé nag def suñuy force publicitaire def suñuy affiche def visite de proximité plaidoyer ak yëpp daal yooyu lañ koy basé. jaajëf El Hadj Mamadou Mansour maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Mame Mbaye di nuyu ñi seetaan yëpp. voilà wax nañu ko mu mel ni kon vaccin yi dikk na li si des kay mooy ñàq mi daañ ko door talaata waaye laata boobu faw askan wi ñu ñaax leen ba ñu wóolu li nga xam ne moom mooy vaccin bi. aw askan moom maam tëb ñu wóolu ay vaccin mun naa doon lu jafe mais au fur et à mesure dinaa ñu am confiance ndànk-ndànk xam nga li tax mu xaw a compliqué mooy kaay seet ba xam tawat nga waaye da ngay fay juróom-ñetti junni léegi kaay ma faj la ci tawat ji boo la dalee wala ma fexee ba du la dal te doo fay xam nga dafay xaw a tey xel tuuti mais bu tollee noonu yëf yi yomb na orienté maam Turquie président Erdogan moo jëkk a joxe loxoom ñu vacciné ko njiitu réew mi ne jëkk a ñàkku bu ñàkkoo ministre yi ñàkku Abdoulaye Diouf Sarr ñàkku bu ko defee Sénégalais yi dañuy ñàkku parce que ñoom itam am nañu 60 ans. ñoom am nañu 60 ans wala xeeñ nañu 60 ans donc mën nañoo ñàkku nañ joxe exemple bi nañu ñàkku amul communication bu yàgg wala complication bi ñu fi indil président de la république moom mi demoon jëli vaccin yi AIBD moom na joxe exemple ñàkku rek campagne bi yëpp daal di yomb parce que bu boobaa man dinaa bokk ci njëkk a taxaw di défendre cause boobu fu moom di toll que ku am réew bu ñuy doxal pour aar seen ay doom ci tawat ju nekk ci àdduna bi am mbas dañu war a vacciné wu dinaa koy sàmm bu boobaa bokk ci ñuy wax waaye nag ki ko jënd di jëli ko indi ko Ndakaaru comme aaru ba la ngay tawat la moom na jëkk a ñàkku vraiment bu loolu la xëy gën a nangu quand même. mu ngoog kuy digle ca ngaay day fekk nga seet sa noppi mu ngoog ndax bonne communication baa ngi noonu billahi buy ñàkk communication bi yomb parce que ku ci wax da ngay am ndam na ñàkk rek. alors Birahim njiitu réew mi moom moo war a njëkk a ñàkku ngir nag sénégalais loolu lu mu gis rek la mooy daal xelam. mooy logique ci bu ñu toppee xalaatu Mansour waaye gis na Sénégal gi ñu nekk di nga njiitu réew mi dañ ko vacciné Sinopharm boobu. nit taxaw ci réseaux sociaux yi ne ni ndox lañ def ci vaccin bi. loolu sénégalais moo baaxoon noonu di nga gis ku ñëw ne ni lii ñu ko vacciné wóoruñu ndax vaccin Sinopharm boobu ñu indi contre coronavirus la parce que en fait malheureusement enfin c'est tout à fait normal mais ni nga ko waxee sànq au fur et à mesure sénégalais yi dinañ ko nangu xam nga am na yenn journaux démb yaakaar naa yow laa dégg ngay expliquer ci am na ay jamono peste bi mu fi amee. Sëriñ moo yëkkati Cheikh El Hadj Malick moom moo ñëkk vacciné wu pour wane ni lu yoon la tey am na fu stratégie di toll ak ñi nga xam ne ñoom ñooy wàllu vaccination dinañ dem ci sëriñ si nga gis sëriñ ci tarixa bu mu mën a doon vacciné wu sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg yàlla ak wér ba mu waxee waxu masque ba ñël leen ni dañ ko def suñu yëf takk masque da ngay dem ci yenn bërëb nit ki mu bañ a gëm da koy takk coronavirus danaa ndax sëñ bi def na ko damay takk masque sëñ Babacar Sy Mansour bi mu waxee tamit même chose donc je pense que am na yenn levier yoo xamee ne ñoom ñi yore wàllu stratégie vaccination bi daañu fa jaar ngir mën acceptation boobu dem ci askan mais bu xamul bu gën a yomb nañu ubbi kees gi xam nga image la ñuy wax nañu ubbi kees gi ñuy filmer pas image coupé collé ñu filmer dajji butéel bi roof triangle bi tiré comme élection présidentielle bu ñu jëlee ubbi urne comme ni moo jëkk am permis permis yu bees yi Macky Sall moo ko jëkk am carte d'identité yi moo ko jëkk am oto ma jëkk am carte visite kii carte grise Mansour na jëkk a ñàkku kon ñàkku bi na jëkk a ñàkku bu njëkkee ñàkku di nga gis ku ne ni ndox la ci def wala montage di nga gis ku ne
trucage la wala ndox lañ ci def. jaajëf mu mel ni kon waa secrétaire général bu syndicat bi ëmb ko ñi liggéey ci kër docteur ñoom dañoo gis ne ngir askan wi mën a wóolu li nga xam ne moom mooy vaccin bi faw waa ministère de la santé di gën a communiquer jaarale ko ci techniciens yi te nag boo seetee sax waa kër docteur nga xam ne ci cible la ñu bokk am na si ñu nga xam ne ni seen xel mu nga cay tey ba tey ci vaccin yi ñu teewlooy kàddoom moom Bala Jo Thiam. ba tax na nag am nañ ci amuñu ci xaar ma yàlla amuñu ci jeexi jaaxa ci vaccin bi lu mu am comme gëneel ci personnel bi ak ci population yi li ci des nag problème de waxtaan la parce que ñi nga xam ni ñoo war a def wala ñoom la ñu war a njëkk a def ñoom il faut que nga waxtaan ak ñoom wax ci yan anam nga ko defee waxuñu ni nekkuñu ci tànku boycotté nekk ci yeneen tànk suñu biir nag dina am ñoo xam ne xëy na dañ am jeexi jaaxa ci mbir mi wante loolu affaire ministère de la santé moo war a toog waxtaan ak ñi mu war a waxtaanal pour que ñëpp mu mën a yey ñëpp ci loolu ndax ñëpp ànd maasi ci. ngoog ñaar téeméeri junni ci ay doses moom moo fi dikk anam nga ñu koy dencee faw ñu gën cee bàyyi xel bu ñu sukkandikoo ci chef bu service parasitologie mycologie bu l'hôpital Aristide Le Dantec professeur Daouda Ndiaye lii moo day kàddoom. li bëri na ci nopp mais jamono ji may ñaan yàlla li may ñaan mooy ku ci nekk ci ñun yëpp ci kaw auteur xam ne nekkatul débat baax nag baaxee di moom jëli na ko ñëw na rek na ci ñëpp jàpp mu teg mu baax parce que bu baaxee ñun la baax la mais nekkatuñu jamono joo xam ne polémique la pour man affaire boobu débat ba dañu ko war a dépassé léegi tant que ñu ngi doon wax ay war na ñëw wala ñëw mais ñëw na pour man ndamam suñu ndam la te nag boo ko xoolee xam ne ni ma ko gisee démb nga xam ne kii bu sañoon tey lépp day sotti lépp baax bu boobaa nag liñ ko war a jox jël ko bon mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër docteur ñi nga xam ne ñoo am feebar bu nekk ci ñoom ñu fekk également ñi koy leneen lu soxal bi la jotawaayu xibaar ni meen ko waxee ci ndorteel li moo di mbiri Ousmane Sonko xale bu jigéen bi bu koy tuumaal ne kon moom moo ko sàkku gaa ñi demaguñu sax si l'enquête ma ne sa wax ne dooragul waaye nag gis nañ ne yenn ci ay PV tàmbali naa génne loole nag jur na coow mu mel ni loolee bu ñu sukkandikoo ci nga xam ne moom mooy major Alioune Kandji dafa gis ne PV yooyu de secret la waroon doon kon nag bu ñu ko demee ba génne ko ak jalgati am na fu muy xeeñ ñu teewlu ay kàddoom. lecture bu simple loolu du yoon donc procès verbal yi ñu dégg ñu wax mbir la yoo xam ne secret la boo xam ne dañ koy def ba nga xam ne ku bëgg a xam lañ ci bindoon ak lañ ko def da ngay tribunal ngay dem bis bu ñuy àtte donc loolu section de recherche xam naa danañ ci def enquête danañ xam ni mu doon mais ñi ngi ñaaxaat nit ñi rek ne dara jarul aussi ci sa cadre liggéey ñu lay neexal wala di la dig ba ngay jël ay kayit yoo xam ne dañ leen a classé secret di ko génne di ko teg kiraay bi parce que loolu respecté woo ñi mu concerné respecté woo sa réew respecté woo sa justice su réew. daan enquête ko ba xam ki ko def buñ ko mënee xam daal dana ko jar trop pour ñu sanctionner. Birahim mu ngoog gaa ñi ma ne soo wax ne PV yi fu mu nekk nii façon bu nekk ngay gis. maa ngi koy wax démb laaj bi mooy kan moo am intérêt génne PV wala PV nekk sur la place publique. partagé ko ci réseaux sociaux yi ba am ay journaux yu ko bind. kan ci wàllu enquête bi fi mu toll parce que tey. wax na ko moom mi nga xam ne xam-xamam màcc na ci wàllu woowu nekkoon tamit fu mel ni section de recherche di ngay gis ci benn dossier boo xamee ni àgguñu fenn parce que tey ci mbirum Sonko am na ñu dégloogul benn Ousmane Sonko ça veut dire que enquête bi jeexagul enquête préliminaire bi gendarmerie def section recherche def ko ñu jël ko retrouver ko sur la place publique te yemul sax ci laaj ak tontu yi nga xam ne gendarme yi seq nañu ko ak. muy accusatrice bi ak probable témoin ak yeneen mais yooyu yëpp ñu boole ci ay photo boole ci ay audio boole ci leneen ak leneen si ñu fekk loolu sur la place publique c'est parce que tout simplement am na ko ci am intérêt ndax dañu nekk tamit ci genre guerre d'opinion bu ñu ko tegee sur la place publique fësal ko est-ce que bu ñu ko fësalee c'est dafay contrer wala dafay doon loo xam ne du baax ci ki ñu tuumaal wala day doon lu baax ci ki ñu tuumaal donc ce sont autant de questions mais comme ni mu ko waxee bu génnee ci loxoy gendarme wala avocat wala procureur am na kenn ku ko ci teg ci sur la place publique maintenant nag foog ñu def enquête dakkal ko donte nag ce n'est pas une première fois au Sénégal. waaw dugguleet waaye nag kon mbiri sëf la ko bënn ma nga ca biir élage bu sennee ci ñoom lay senn mais dafa am loo xam ne aussi fokk ñu xam ni dafa ànd ak cosaanu tasum xibaar gis nga li taskatu xibaar bi di fortaatu ci li ñuy wax main courante muy seenne police wala muy seenne gendarmerie moom loolu daf mosoon di am mais PV nag nga xam ne audition yi de façon globale néew na lu muy am mais ajiwul cherche fu sooy cin foqul bënnul ki ko doon togg jógu fa nañ ko laaj donc
loolu kenn mënu koo xañ taskatu xibaar et puis investigation fi la ñu ko fekk nettali jotaay boo xam ne fekki woo ko woon parce que ki jiite woon jotaay bi am na lu ngeen seq ci wàllu relation te itam loolu mooy rôlu taskatu xibaar xam nga maam mooy li may wax toujours Birahim booy wax am ñu nekk ci biti qualifié la am ñu nekk ci biti saaga la am ñu nekk ci biti weddi li ngay wax alors que benn seconde mënuñu ko tenir ci li ngay def yow yaa xam poids bi ngay poser yow continuer nekk ci loolu taskatu xibaar du mus a reculer ci la mu nekk parce que fa muy jëlee xibaar moom moo ko fay jëlee léegi li ci des nag muy PV yi ñuy lawtee dafa am ku muy arrangé mu tàccu am ku mu arrangé wul mu dénoncé mais de fait que yoon waajul benn et puis yoon mënut a waajal benn sanction bi ci am mënut a nekk parce que ki fa xibaar da nga koy diffamer ni ko li nga wax du dëgg mais quand ta waroo génne xibaar bi waxu caaxaan la démocratie Sénégal weesu na foofu moo tax di juriste bi wax loolu mooy dëgg. ayca ñu des ba tey ci mbiru Ousmane Sonko wax nag nañuy tegee loxo yenn ci ay jegeñaaleem mu mel ni kon am nañu jàpp ne dañu leen singal yi waaye mu sukkandikoo ci Cheikh Sadibou Keita nekkoon fi commissaire de police nee na du ak singal yi daf fekk rek ku def faw nag ñu woolu la xool la nga def ndax mënees nañu la sa teg ay daan am déet ñu teew lay kàddoom. ngay lëkkale arrestation yi ak histoire complot bi nga xam ni ñii dañ leen tuumaal dara ñoom ñu lay complot dañuy sonal askan wi. il faut que ñu séparer nii ku ñu arrêté rek dafa am lu ñu la arrêté wu ñu nit ñi parce que dañu nekk ci situation bi nga xam ni dafa am ku bëgg ñu arrêté nit ñi ñu leen di arrêté ku ñu arrêté donc ci base li nga def moom lan lay arrêté même bu fekkee sax au début nit ñi wax nañu wax ba mu xaw mel noonu suñu demee ba ci kanam dinañ gis ni dañ naan diw mi kat lii lañ ko reproché diw mi kat lii la def diw mi kat lii la def parce que leneen mënul nekkuñu ci réew mi nga xam ni da ngay jàpp ay nit rek ubbi nekk dugal ci biir daal ni arrêté naa leen. ñu desandi ba tey ci mbir Ousmane Sonko dafa mel ni dafa jur geneenu coow ndax nag dañuy faral di gis ñi ñu yooy activiste yenn saay seen ak doxalin xalaat ni rox bu waay politique yi lu koy firndeel moo di Guy Marius Sagna ma nga xam ne moom moo jiite FRAPP France dégage si présidentielle yi jege woon na loolu Ousmane Sonko daal di ko doon jàppale mu mel ni it l'enquête bi ñu nemmeeku ci nga xam ne mooy mbir Ousmane Sonko ñu gis ne kon am na ci yenn ci waa FRAPP France dégage dañu day activiste waaye terewul dañ leen si teg loxo ku ci mel ni kon Fatima Mbeng moom nga xam ne dafa woon nit ñu ne Ousmane Sonko kon nag jotul ñu def ak xajax seen si diggante activiste yi ak waay politique yi taxaw seetlu bu Ndeye Khady Thiam Tall. sàmmkatu àq ak yelleefu doomu aadama activiste lanceur d'alerte ak politicien doon na nag taxawaay yoo xamante ni neexut a méngatle ci suñum réew donte ni nag ku ci nekk ci ñoom am nga taxawaay gu la war te itam la leen tax a jóg moo di nekkinu askan wi mu mucc ayib waaye nag ci taxawaay ku ci nekk ci ñoom daal di nga am nag xàll woo xamante ni sa moro waru koo jéggi lu ko moy dina rek daal di lajj ci mission ba ka tax a jóg loolee nag tey jii la ñuy nemmeeku ci réewum Sénégal nga xamante ni am nañ fi ay activiste yoo xamante ni jàpp nañ ñi dañuy yëngal seen loxo ci wàllu politique ngir bañ a nag cité kii di Guy Marius Sagna bu FRAPP France dégage nekkoon itam ci directoire bu campagne bu Pastef ci atum 2019 ñoo xam ne dañuy sàmm ak yelleefu doomu aadama nekk itam ay lanceur d'alerte daal dinañu leen am ñu ci mel ni Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières ak ñeneen taxawaay yooyu sax nag tax ba yenn saay seeni wax lu ci ëpp duñu ko jox dayo ba mu waroon a am muy kon ñàkk organisation bu ñu nemmeeku ci société civile bi waral nag mu jàmp ci ñu ut tëralin woo xamante ni dina ko mën a teg ci kaw raay yi fii ci Sénégal. mu ngoog El Hadj ñu ne activiste société civile yenn saa yi seen ak doxalin di xala jigéen an tox bu waaye politique yi ndax jotul ñu def xàjjax seen bi. lan mooy activiste. kii toog di dénoncer lu normal ci réewam la ñuy woowee activiste. c'est un mot boo xam ne dañu ko créé donc lan mooy société civile. koo xam ne dafay alerter di xool ni réewam di doxee mais kooku xam nañu fu mu féete ñaar ñi ñu wax kan mooy politique kan moo am diplôme politique. ñi jiite réew mi tey ak ñi jiite banqaas ni muy doxee ci réew mi kan moo ci judduwaale politique kan moo ci dem jàngi uniquement pour nekk politique appellation les politiciens ñu ni leen koy wala homme politique kenn moo mun politique. Sénégal bu nekkee Sénégal ba li ci wàllu histoire am dañu doon gis ay candidats uniques comme ay Yoro Fall yaa ngi koy fàttaliku ñu doon wax ay candidats uniques lañu ak ñeneen ñu mel ni ki ñoom ñoo xam ne féetuwuñ ci benn parti segam ci élection présidentielle la ñu doon gis yu mel noonu sàkkaa ci gox goxaat yi. est-ce que parti socialiste moo tax Khalifa Sall gagné Dakar déedéet dafa am beneen coalition bu mu taxawal boo xam ne am na ay société civile yu nekk ci biir xam nga lan la ab état am réew bu demee ba parti opposition yi xaw a dellu gannaaw objectif pouvoir ba mooy tas opposition
am réew bu am démocratie foofu mu am ñuy alerter Sénégal foofu la toll bu ñu leen diaboliser gis nga Guy Marius Sagna Mansour Diop Birahim Touré ëllëg a gis ci biir am nañu sañ-sañu dugg ci politique bis bu leen intéressé il faut ñu leen di bañ a séparer ci wàllu appellation activiste ça signifie lan lay signifier kiy dénoncer lu doxul ci réewam. société civile mooy kan kuy alerter am sañ-sañu wax bu fekkee ñi féete pouvoir jaxase nañu bu fekkee ñi nekk ci opposition tooñ nañu comme ni ñuy def que booy yi saaga di mbubboo Pastef même bu dee faux compte lañu ay faux compte la ñu am nañ leen topp ba ci cëppaandaw ja parce que kenn du saaga nit réew mi doxul nangam loolu suñu position maam ku ci xuux tax nga reculer. ëllëg dañuy xëy démocratie dootul am doole parce que dootuñu am société civile dootuñu am activiste dootuñu am opposant dootuñu am kuy def alerte. moo tax bu ñu dégg appel yooyu kenn ku nekk am nga sañ-sañu féete tey joxe sa xalaat wante itam sa am nga sañ-sañu def politique fii ak yaa ngi nekk sénégalais. mu nga nekk politicien xam nañ ñu bëri fii Sénégal nee nañ politique métier la. activiste société civile lanceur d'alerte xaw na doy waar. xam nga ñoom ñëpp boo xoolee muy parti au pouvoir wala ku nekk au pouvoir muy opposition muy li ñuy woowee société civile ci biir ñu fekk ci lanceur d'alerte et cetera ñoom ñëpp ku ci nekk yow jàpp nga ni benn objectif mooy bi nga yore benn objectif mooy nekkal fi askan wi pouvoir day jàpp ne askan wi la fi nekkal opposition ne ni askan wi la fi nekkal société civile ne askan wi la fi nekkal donc ñoom ñëpp génnuñu ci askan wi l'essentiel mooy démb am na ku ko wax yaakaar naa Elimane Kane bu Lex Africa il faut que ñu mën ko normer mu am benn cadre légal bu ñu mën a jàppee ni kii mooy société mooy activiste wala acteur société civile parce que amul fenn ci charte bu ñu bind ne ni diw activiste la ci loi nangam moo ko consacré ni ñu mënee waxee ni opposition diw ak jiite amul ci xam-xam donc je pense que peut-être bu ñu demee ba indi benn cadre légal ci wàllu woowu ci la ñuy gën a mën a defee différenciation entre kuréel yooyu nga wax kon baax na ay ca ñu jàll ci ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon. bàkk ba ji Pape Manta Mbuub daal di teew nag asalaamaaleykum. aleykum salaam Mame Mbaye Ndiaye. naka yi tey. alhamdulilah nag jam ñaajo xam naa nañ la gis tey. waaw incha allah comme te weekend bi ngay bokk si ñoom moom lañ fa am moom. bu ko weesoo Parcelles Assainies. waaw ak éliminatoire Afrobasket FIBA 2021 mel ni kon Sénégal tey ji dana sóobu ci mbiri sa Kenya. waaw tey ji nag la ñuy sóobu nag ci mbiri seen diggante ak Kenya lay doon loolu bu 10 heures jotee foofu ca palais polyvalent bu sport bu Yaoundé kon ñu jàpp ne sax ñaari équipe yi si fàttali nag ci phase fenêtre gu njëkk gi jor nañ laale ba Sénégal nag moom moo ci amoon ndam ci kawam. CAN U20 démb résultat yi lan lañ si mën a jàpp ak programme mu tey ji. waaw résultat démb yi nag ci groupe B bi jëm nag ci ñaareelu bëccëg bi kon ñu jàpp ne Tunisie moom dafa nag relancé wu ci bile compétition gannaaw moom defee match nul ci gënam gu njëkk démb nag dafa daan ñii di waa Namibie ñaari bal ci dara Burkina Faso moom daan ñii di waa Centrafrique 3-1 kon ñu jàpp ne ba fii nag ñeenti équipe yooyu de ku nekk mën ngaa qualifié jëm nag ci quart de finale yi ndaxte soo xoolee sax poule bu nekk nag dañuy xool ñetteelu meilleur troisième bi ngir nag mu mun a qualifié moom tamit ci quart de finale yi kon jàppale nag ñi ki tey poule C bi ñooy amal seen ñaareelu bëccëg 16h Tanzanie dina ci laale ak ñii di waa Gambie 19h nag Maroc moom ak ñii di waa Ghana lay doon di fàttali nag ni Coupe d'Afrique bi ñoo ngi koy amal waxtu wi foofu ca Mauritanie kon Mame Mbaye lii moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. mu ngoog yow moom maa lay yóbbu nga ñàkku ji. di nga dem ñàkku ji. incha allah waaw xëy mu mel ni xam nga sànq El Hadj xaw naa yàq sama journal bu muy wax si wàllum ñàq mi laata ñuy commenté ci li nga wax noonu nee na faw mu dem ñàkku ji xam nga day mel ni maire baax sët ba di yóbbu hôpital sët ba bu andee banaana maire ba lekk ñu andi pomme mu ne andi ma jéem ñu andi ginaar mu ne andi ma jéem docteur bi ñu ak seringue mu ne forcé ko nañ ko forcé. loolu moo gën a logique ah wallahi bonne communication loolu moo gën a logique te gis nga tey même ñu féete ak président loolu moo gën a logique sérieusement joxe exemple bu baax pour ñun ñëpp laa wax xam nga sànq dama ne ñun ñëpp ñu àndandoo ci journalistes yi ñëpp àndandoo ci pousse askan ci ñi ñàkku dem ñàkku ji tubaab ba dafa ñàkku woon laata Cheikh Hadji Malick di dem Ndar moo tax mu ni tubaab bi ñàkku nga après moom dem ñàkku ji taalibe yi ñàkku président Macky Sall bu ñàkkoo bu ñu demee sëñ Mountakha dina am confiance yu ñàkku bu ñu demee sëñ Babacar Sy Mansour dina am confiance yu ñàkku bu boobaa dootuñu wax kenn demal ñàkku ji mais président di logique mooy moom nañ ñàkku après ñu dem sëñ Mountakha ñaan ko mu ñàkku sëñ Babacar Sy Mansour ñu ñaan ko mu ñàkku ñëpp ñàkku tout court kon baax na Birame dina ñàkku dinaa ñàkku Yacine dina ñàkku non franchement on se dit c'est la meilleure des communications
maam Thierno borom daal. mu ne ci jamonoy peste. waaw ba mu jëlee njabootub Serigne Touba am fu mu leen yóbbu ndax peste am na ba taal yenn ci. gox yi mu nekkoon ca Mbàkke ak yu ni mel. c'est parce que xamoon na ni peste am na. na nit ñi xam ne mbas mi am na. matuwaay yu ñu ci war a jël ñu jël ko. nañ ko ci jël kon nañ ko def yëpp ñëpp ku nekk mën see jàpp jàppandi na wala jàppandeegul bu jàppandeegul pas mant jàppandi na. man nañ dem. jàppandi na kon. mën nañoo dem kon. ay ja pàcc bu mujj bi soxal bi la jotaay xibaar yéen kaay xëy fësal lay doon ndax El Hadj Ahmed Aïdara. amatul kaaraange de mar de taali sécurité terminé yéene kaay ne ñaari jàngalekat yi day nees tut ñu ñàkk seenu bakkan allahu akbar maa la ko wax dama ne leen nettali nañu kon seen musiba mbaaba kumba bi nga xam ni kon moo leen dal ay samba surabali yoo xam ni kon ñoo leen attaqué dama ne la benn jàngalekat bi day ay mbol ne cour waaw dama ne la ñoo ko yee beneen jàngalekat ba day jaasi ci boppam kon la ñu jël teg ko ca kaw boppa ba mar de taali yéene kaay gi ne Mamadou Sakho Babou lay wuyoo ak Mademba Thiam dootuñ fàtte te guddig talaata ji ñu génn kon jàpp àllarba day juróomi samba surabali yoo xam ni kon nañoo bëggoon a dajji benn bitik waaw dal ca kaw jàngalekat yàlla la wax la ilaha illallah ay booru 2 heures du matin la de village bi ñu naan kel waaw ca Medina Dakar département Tivaouane la de région wu Thiès ak couvre-feu bi maa la ko wax te jamono joojee nga xam ni nag agresseur yaa ngi toj réew mi la tribune yéene kaay nee na ay ñooñu Ousmane Sonko day ñu ngi leen di ramasse ñu ngi leen di jàpp de libération yéene kaay ne dëgg la coowal menace de mort yi nga xam ni kon ñu ngi koy laam-laamee day waaw jàpp nañ ne ingénieur bi di Dayru Thiam waaw teg nañ ko loxo day mardi Italie Birame Souleye Diop ci direct news bataaral gi nga xam ni kon moom la nekkoon day génn na ca parce que administrateur Pastef bi nee na yéen waa Pastef def leen attention de bu baax a baax te ñi nga xam ne ñoo rax infiltré ñu te jàpp leen ne gis nga Macky Sall mi lay day continuer kon di jàppe ba léegi ni lé waaw Birame Souleye Diop ne waaye bu leen wax te seen avocat ñëwul laa la wax man nag rajo Kankang di rumeur yi nga xam ne moom la ñuy wax ci man ni lé ak ci sama jabar dara nekku ci dëgg laa la wax parce que man maa ngi nii saa yi bu ma dikk woowe damay dikk Birame Souleye Diop ne tey ma wax leen ñan ñoo naan may di réer ak di daw mooy ñi nga xam ne dañoo def dara coupable yi waaw source année waaye yow Birame Souleye Diop li nga def rafetul Birame Souleye nee na daa fayoon ay téléphone am ngir mën a concentré ak jublu ci ay farata waaye yow Birame jëkkër joo xam ne ab responsable la lan moo gën a nekk farata sa jabar kon ñu teg ko loxo te demoo ca ngir ñu bàyyi ko damay laaj rek yéeni kaay daaw da ci am ne ñetti fanu yàlla yoo xam ne day Birame Souleye Diop demul seeti kon Patricia Mariam Gandulam gi di jabar ji waa lii jaaxalu leen vox populi ne en tout cas patron di Ousmane Sonko day waaw daal dinay tey démb université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru laa la wax ak Covid bi dama ne la mbooloo ma nga xam ne moo génnoon démb kon université gëre doy na waar étudiant yaa nga riir topp njiital Pastef bi leese ko yéene kaay ne dëgg la de démb daal sa waay mbooloo ma nga xam ne ñoo nekkoon te université gëre topp nag Ousmane Sonko di way soo ko laalee dinaa la dóor soo ko laalee waay lii la étudiants yi doon wax laa la wax naan dama ne ñin Ousmane Sonko la ñu gëm dama ne la étudiants yi ci boppam kon nii la ñu fa nekke woon yéene kaa gi ne waaye étudiants yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo ànd ak waa APR day waaw dañoo mer démb ca université bu Fuuta laa la wax nee nañ ñi ngi xaaraat ba Ousmane Sonko ñëwaat ca université boobee moo lii ragal ngeen rek 24 heures yéene kaay ne dama ne la démb kay Ousmane Sonko waaw bal la dóor waa nguur gi ñu wàcc de mar de Italie dama ne la université wàcc na étudiants yi ci boppam di xam le ne fii ñoo ko moom la quotidien yéene kaay ne dëgg la étudiants yi démb day wàcc nañoo Sonko ak mbooloo de critique yéene kaay ne dama ne bu doon atel la ñuy def ci mbedd mi lé Ousmane Sonko gagné na le procès populaire dama ne gagné na ko ñu ngi laam-laamee ne nag am na problème ak benn jabaram de critique yéene kaay ne xanaa xamoo ne Ousmane Sonko démb PS ba mu doon gasal nguur gi la waaw nguur gi daa rëcc damaa xam ne wotelu nañu ab loi tere ab ndaje Ousmane Sonko ñu ngi jàpp ay nitam daa mel ni daa bëggoon ñu jàpp ko kon démb waaw parce que la xew démb ca université googu mais buur da koy tere wàllum ndaje ak Covid bi waaw moo tax it police yi ne teg nguur gi tamit mel ne dañoo xam ne Ousmane Sonko daf leen a bëgg a piège ñu daal di daw deuxième nanooy Guy Marius Sagna day ci box boobu waaw nee na gis nga Fatima Mbengue mi le laataa ñu koo jàppaat ni lée dani ma teg loxo bi nga xam ne teg nañ ko loxo Abbas Sall ak jabaru kii di Birame Souleye Diop dara de nguur gi daal dañoo bëgg a tourner suñu bopp yi rek divertir ñu Guy Marius Sagna ne xam nga Macky Sall mi le lan la démocrate maanaam njuumal crate daal waaw ragala leen jàpp fi mu nekk nii tiite leen jàpp lii tax nag Macky Sall mi le daal di teg loxo nag suñu Fatima Mbengue mi waaye nañ leen lànk résistons nañ leen bañ refusons nañ leen xeex luttons Barthélémy Dias ci yéene kaay gi waaw ne gis nga buuru Fatick bi le li ma koy xamal moom Macky Sall mooy trop c'est trop lu ëpp na tuuru te jàppal ne gis nga troisième mandat day dañu ko fii tere du fi amee de maa la ko wax Barthélémy Dias ne lii Macky Sall nekk ni la
inadmissible mais lii kenn xamul lii lan la wax te kenn mënu koo nangu nag ba tax na kon ñu ngi woowaa réew mi yëpp ñu daal di kontu taxaw xeex rek Barthélémy Dias ne xanaa xamoo leen ne bañ ba tëdd ci suuf mais wareef la résister est un devoir sur quotidien ne bokk ci wàllum ñax gi la ci Covid ji waaw loolu it wareef la termine yéene kaay ne campagne yu ñax bi day 23 février lay commencé critique yéene kaay ne la ñu wax daal mooy na mbir mi yëpp leer te ànd ak fulla ak fayda Dakar Times ne non Abdoulaye Diouf Sarr kay ci lu leer dong la yëngu ak fulla ak fayda L'Observateur ne yori na ko hôpital yi day ci mbas mi waaw ñi nekk Sowétas diggante dund ak dee jaanama lañ nekk de mar di tali lal manqué na nit ña sonn nañu dee gaa nga fa waa ji dee nee na man médecin laa waaye sama baay ci samay loxo la dee allahu akbar la ilaha illallah dalal jàmm Touba Ourossogui mais la fa xew doy na waar li doy waar kay leese ko yéene kaay nee na Marième Faye Sall ma demoon ca Doudou Wade doon ko jaale day waaye ndekete Moustapha Diakhaté mi lée ak première dame bi waaw ma ne la ko mburoog soow de maa la ko wax parce que Moustapha Diakhaté moo gunge woon Marième Faye Sall ba kàddu yee jibee moo ko dugal moo wax tamit ci turu Marième Faye way Samba ñu bëree bëri kay dañoo am mbetteel sax gis Marième Faye Sall mi lee da koo xam ne la muy ŋàññi jëkkëram Macky Sall ak nguuram gi la kenn defu ko libération yéene kaay ne contrôle technique gu oto yi la waaw scandale financier boo xam ne day la mar di tali musiba kay mooy Barça bal jàq ji évidence yéene kay ne Modou Fall day directeur emploi waaw recevoir na benn délégation organisation internationale wàllu migration ji source ané démarrage officiel ba de audit officieux bi waaw ñeenti expert u cabinet EA mbir mi léegi leer na de kon de xanaa léegi élection locale am Barthélémy Dias ci Vox Populi waaw ne dama ne élection locale yi ci boppam Macky Sall da koo war a dëgg looloy dëgg direct news ne pétrole Sénégal bi day waaw jàpp leen na waa Russie waa dëkku Vladimir Poutine gale dellu siwaat nañ ca pétrole bi de tey suñu pétrole bi le tubaab yi teg nañ ko bët de waaye nag luñ ko teg bët na ko Macky Sall ak waa këram leeral ba pare rek parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree mën a la alaaji tëjal jaajëfal ko baax El Hadj Ahmed Aïdara jaajëfal leen yéen it si teelu bii la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe laata ñu yëkkati jotaay bi nag faw ñu wàcc si tali bi saytu dem beex dikk bi ànd ci Yacine Seck. Voici Trafic News. Aba Diatta ñu di la laaj fan nga tollu fi mu nekk nii. Voilà, merci beaucoup Yacine Seck. Nous avons progressé jaar nañ sànq rek parce que xam nga mooy rond point bu Sam bàyyi fa quelques ralentissements mais taxul mu métti lool ndax oto yi bàyyi ko fi nga xam ne canal 4 des véhicules en provenance de Gueule Tapée jaar du côté de la Médina ak ñu bàyyi ko sax place de la Nation jaaree ko si deux voies face yi ñooy transiter par là su ko defee aussi bu ngeen progressé tuuti rek yéen a ngi jot du côté de Soumbédioune foofu la aussi beaucoup de mouvement mais pas trop de complications pour oto yi bàyyi ko Cour suprême su ko defee aussi sur l'avenue Blaise Diagne à hauteur du marché Tilène moom des lenteurs dans les deux sens à hauteur du marché bu ngeen ko dépassé aussi bu ngeen amee accès au niveau du rond-point de la poste du Médina là-bas vous avez le choix soit nga jël à droite jëm du côté de la porte du Millénaire jaaree ko ci corniche bi foofu la il y a beaucoup de véhicules di progresser vers le bloc des Madeleines wala bokk ngeen progresser jël axe bi jëm centre-ville foofu la ça ralentit dans les deux sens yéen ñu bàyyi ko foofu la aussi mën ngeen progresser tuuti rek côté le rond-point bu RTS foofu la pour des véhicules en provenance de l'autoroute jaaree ko ci échangeur Malick Sy des ralentissements dans les deux sens ci axe boobu la même yéeg échangeur bi aussi wàcce ko côté le rond-point Grand Théâtre dañuy taaxirlu laata ñu mën a progresser Yacine Seck. C'était Trafic News. Merci beaucoup Aba Diatta ñu ngi lay jaajëfal di la jox dig daje tout à l'heure sur Zik FM di nga si ànd ak waa Teuss ak ñoom El Hadji Ahmed Aïdara donc retrouvez le tout à l'heure wante it di leen fàttali ni ba tey programme yi day wéyandi sur Sen TV vous aurez Asma Khadija dellu si waat ak équipe bu suba teelam ñu ngi leen di jaajëfal yéen chers téléspectateurs auditeurs wante it chers internautes amuñu seen fay ànd leen toujours di wéyandi ak suñu programme mu di programme mu des médias mais jaajëfal nag ñi ma bokk la plateau bi ñëpp si suba ba léegi à partir de 6h30 jëm 8h30 dinañ dellu si bu soobee yàlla lundi à pareille heure di remercier particulièrement toute l'équipe technique commencé si Didi Manivar ba ci suuf ba même ba ci Moussa Madani Mariga Ahmed Ndiaye ak ñoom MD Mbaba ñoom ñëpp ñoom Jean ñoom Asta ñoom Louisa ñoom ñëpp Aw Seck ñoom Bijou ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar yéenay jàpp saa su nekk si liggéey bi vous avez fait un travail assez remarquable ayca bu ko defee nag ñu joxante dig daje lundi inchallah ci waxtu mu ni mel passez d'agréables moments en compagnie des chaînes leaders Sen TV et Zik FM. Bon week-end. Des médias.